bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te mànd koog wér. niki noonu di ko ñaanal bu baax a baax sëriñam di Khady Fall sunu borom yàggal ko fi lool mànd koog wér. waaye di ko ñaanal bu baax sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. di ko ñaanal mboolem njaboot sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek yal na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasul. di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo jiitu barsàq ñëpp yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom. niki noonu di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci hôpital ya yàlla na yàlla wéral leen waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw yàlla na yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Xaadim Rasul. ñoo ngi siyaara bu baax sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam noonu lañ ko siyaare bu baax a baax sëñ Abdoulahi Diop ndongo yi suñu jëwriñ di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam waaye di siyaara bu baax sëñ Alaaji Fay moom it Baye Fall bi di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Cheikhul Khadim. di siyaara mboolem waa Océan FM 98.7 gépp waaye nag di beral siyaara bu baax a baax waa xidmat Cheikhul Khadim gépp di siyaare itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàcc waaye di ñaan yàlla sunu borom mu defal la sa bëgg ci barke Cheikhu Bamba. di am mbégte lool ci bis bu tedd bii nga xam ni mooy premier jouru koor di bis bu njëkk ci weeru koor ñu amal ci seen émission xidmatu Cheikhul Khadim di baalu ñëpp àq waaye di baal ñëpp àq ndax nag àq dafa sew lool xam nga bu fekkee da ngay nekk ci waxukaay bi saa su nekk yenn saa mën ngaa wax loo xam ni mën naa gaañ nit te fekk jubluwoo ci dara lu dul lu baax te su boobaa mën naa doon àq. ba tax na mboolem koo xam ni yaa ngi dégg sunu kàddu ñoo ngi lay baalu àq te di la baal di ñaan yàlla
mu boole ñu jéggal te yàlla defal nu koor gu nu nangu. yàlla nangul na sunu jaamu yàlla waaye jéggal na sunuy rëcc yi nga xam ni moom lañ def yépp. yàlla mën na ko ñoo ngi ko koy dogaan bu baax a baax a baax. di am mbégte lool nag janloo waat ak Serigne Cheikh Seye Assirou. xam naa ñoo ngi séentu gaañi ndax daa mel ni koor gi da leen jàpp Modou Gueye moom xam naa ni moom fi ne ma nga ca digg lal ba banque moom dafa manqué waaye ñoo ngi séentu ñi ci des incha allah sëñ Baye Modou Diop daa mel ni dugg si na léegi waaye mi ngi ñëwaat la wax. kon ñoo ngi am mbégte lool di ndokkeel ñëpp nag ci Baye Fall yi nga xam ni Serigne Mamoun Ndaw woo na ma démb ma jottali leen ko ba jox ma Serigne Dame Soda mi nga xam ni bokk na ci porte parole kër Serigne Amdi Khady Fall yi muy wax ni mboolem àddiya juñ fi dajale woon yépp agsi na ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall. loolu doon lu rëy rëy lu am solo nga xam ni dugalal nañ ñu ko ci biir liggéey ba kon loolu mat naa sante bu baax a baax a baax a baax ba tax na ñoo ngi soññaat ñëpp rek bu ko defee ñu waajalaat àddiya ji nga xam ni bëgg nañ daal fi ne chaque talaata moom ñuy góorgóorlu ci kër Cheikh Ibrahima ji àddiya ji muy ndog yu talaata yi nga xam ni mooy dem foofa ndax nii ñu koy defee daal lu ama am solo la. kon ñoo ngi ñaan mboolem ñi joxe ak ñi amoon yéene joxe ak ñi nga xam ni yéene nañ bu baax a baax yàlla na yàlla fay ñëpp ci barke Cheikh Ibrahima Fall. sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu. sëñ Cheikh daa mel ni yow moom xam naa ñeme nga koor daal uta nga ak Modou Gueye maa ngi ko waaye maa ngi gis muy pattal bët bi di jéem a kii noonu. su waay de sëñ Modou kilifa la. daa manqué. kilifa la nag. sëñ Modou ak kilifa moom. ay jëm ngi noonu. bismillahi rahmaani rahim. yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam. kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. ayaamin maadudatin. man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin oxar. waaw. bismillahi allazi alqur'ana qad nazala min ibtidaai wa arju indahu nuzula subhana rabbin karimin jaadali karaman bi an ulaadima qur'anan hudahu jala man kaana lillahi kaana allahu jalla lahu wa man tawassala bilmaahi lahu xubila barki borom Tuuba ak sa mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar ginnaaw bi jullee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi salaatu wa salaam ñu ngi sant Seexul Xadim di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla nañu nangul amin te nangul mboolem julli amin waay di ñaanal xalifatul aam li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér amin mat naa ñaanal de ànd fi yàgg amin yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér amin di ko ñaanal ay rakkam yëpp nag njabootu Sëñ Tuubaa yëpp waaye di ko ñaanal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridine gi nga xam ni saa su weer bi teroo ñu ngi ci ndogu yi wallaay ndeysaan ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ko ñaanal jàmm moom Sëñ Amdi Xadi di ko ñaanal njabootu maam Cheikh Issa Diène gépp Sëñ Abdou Salim Diène nekk ca bopp ba waaye nag sama buntu Sëñ Cheikh Tedd Diène moom sëñ Naar gudd fan gu ànd ak weer ak njabootam gépp waaye nag di ñaanal baax jëruñu Sëñ Tuubaa ji fii ti fi diiwaanu Cap-Vert fii ci Ndakaaru Alaaji Mbàkke yu fay yal na yàlla defal ko jàmm amin yal na yàlla sàmm ko amin di ñaanal bu baax ak njabootam gépp ñaanal suñu directeur général Cheikh Abdoulaye Diop ndongal ndongo yi ñoo ngi ñaan suñu borom guddal fanam te wéral cëram amin Cheikh maa ngi nuyu auditeurs ak auditrices yi nga xam ni ñooy topp rajo bi 98.7 kàddu gi bàyyi ko fii ci diwaanu Sodita Cheikh maa ngi lay nuyu di la ziar maa ngi lay fay sama waji tabarkàlla koor gi daal ni mu tàmbalee daal am na solo neex na mbaal yëg naa ko de alhamdulilah kon yëg naa ko lool boo ko yëgee rek tabarkàlla yaa ma gënal sama waa ji nga xam ne moom kenn xamututi lum ne sëñ Modou daa manqué de ak manqué daal moom foo ko takk weesu na ko waaye yenn saa day dafa xorom de ne moom nag war naa gën a nungoo jébbal ndax keroog dañuy werante ma ne ko jeudi la ñuy woor waaw mun ma da nga ko njort wala da nga ci am yàqin ma ne ko dama ci am yàqin jeudi la ñuy woor waaw waaw nga xam ni ñu ngi koy nuyu di nuyu sëñ Blade Diop
kon de fi ne war naa yeesu nag. naa yees lu de borom xabbaan maa ngi koy ziar. sëñ Blaat. waaw di nuyu sëñ Lamp. kon xam leer ma nga Touba. lu ma nooy rek nga lay Tuubaa daa ummi. démb la ma woon ni ma sëñ bi damaa jóge màggalu sëñ Mbàkke ma sëñ Masamba ji. daar foofa. waaw jaar daal di umaale. waaw jaar ci soxna si rek. jaar ci nogay. waaw ma ne ko bo moom si fasaalañ ci gi daal. tabarkalla noonu baax na ñu ngi ziar ba ñëpp sëñ Imaam Moustapha Cissé. ñu waxtaan comme sopp nabi. di ziar baax nag Baye Modou Diop saahibul abyaat. waaw tubarkalla. moom bu nu gëstoo gis ko rek suñu xel day daal di dal. ndeysaan. ko ñaanal jàmm waaye nag sëñ Cheikh. Mbàkke. sama dof bi du ko wax. waaw kay moom laa doon bëgg a dof laaj. bi du ko wax. gars yi dañ ko dafa nangu manqué lool. woon lool nag waaye jamono ji amaat na. waaw te fii diiru weeru koor gi nag. diiru weeru koor gi. ñaari junni rek laa koy wecc ko. dof bi. waaw. waaye sëñ Cheikh loolu neex na de. dof bi du ko wax de daa wet bàyyi mu comme léegi lëppoon ci moom. est-ce que. daa ñëw ci yow. daa ñëw ci yow. dof bi du ko wax léegi gars yi dafa am ñoo xam ne nag bàyyi mu sama numéro bi sama téléphone dafa raxasu woon ma perte ay numéro yu bëri te am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla damaa jotoon a jëflante ak ñoom ba ñàkk si ca seen numéro ca kii ba la nekk ca appel ba bu dee ñu ngi may diglu rek. mën nañ maa woon ma amaat seen numéro pour man leen a woo ñu ñëw jël si seen commande yi. waaw defoon nañ ko ci dof bi di ko wax. ci sama numéro boobu 77. 103. 34 28. macha moom allah nag bàyyi Modou nag gis nga dof bi di ko wax dafay raxas yaram bu gàllankoor yu bari. day ibbi nit ki tamit dafay dàq saytaane day dàq nit koo xam ne dafay daanu ay rab lu bari. bari na yu muy def de moom. bëri na daal yu muy def bëri na juróom-ñetti jàngoro yoo xam da koy faj ci nit ki yoo xam ni sunguf la boo xam ne mag ñi ñoo ko tuddee woon dof bi du ko wax mu juróom-ñaari sunguf yu ñu boolee moo tax ñu ko tuddee ko dof bi du ko wax dof bi du ko wax nag ab tënk la. waaw ndax dof bi du góor. sunguf du góor deel gi. cey Daaru Salaam waaw faa gi gis nga ko fuuf. nii baa gi bele wér-ngel li nga wax dama koy bañ a nag àggale gars yi di ko piraat ak yooyu waaye nag juróom-ñaari sunguf yi yëpp tënk la daal dof bi du ko wax. tënk la kon mi ngi doon 77 103. 34 28 karaas suñu Cheikh Ndiaye Daaru Salaam gi moom. damaa bëgg ñu ciy am xam nga ñoom dañuy dem ci programme yi di yori micro. waaw wax nga dëgg. damaa bëgg ñu am dof bi ko su ko defee ñu ciy laal seen yaram bi ndax. wax nga dëgg li leen topp bàyyi leen. waaw li la topp dalaa war a baax. dof bi du ko wax da nga cee war a jël su ko defee nga am noo def ak moom. tubarkalla. yow moom yéene naa la ci bu dee nag sëñ Cheikh. waaw beneen biteel ba moom kenn waa ñuul prix bi fa lañ ko bàyyi. beneen ba. waaw mais bi nga xam ne moom day faj ngelaw saytaane. boobu yu daan ay rab kese moom tubarkalla moom. boobu moom nam meloon rek fa lañ ko bàyyi. macha waaye allah dof bi daal lañ def fa promotion 10 000. ci weeru koor gi. jeex na ma nga noonu. dof bi du ko wax. ayca ana sëñ Baye Modou. alhamdulilahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin yaa man wahabta li xayra faydaan wa jutta li fadlan bi shahri ramadan samadu qad awsalta li fi ramadan maa rumtu minka qablahu bi faydaan naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahri al amaani wal munan wal faydaan noo ngi julliwaat ci Mustafa alayhi salaatu wassalaam waaye di jëfalaat ak Cheikhul Xadim waaye santaat sunu borom mi nga xam ne subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo nu waxoon ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun ayyaman maadudat fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaamin uxar yuridu llahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra wala tukmilu al-iddata wala tukabbiru llaha ala ma hadakum laallakum tashkurun su fekkee juumuma ndax alxuraan moom daa runge yow alxuraan Cheikh weeru màgg wu tedd wi ci la ko yàlla wàcce nga ni muy lu tedd lool waaye weeru tedd lool jaar ci ku tedd jóge fu tedd jëm ci ku tedd jibril mi nga xam ni moom la yàlla daan dogal muy joxe mission bi gis nga moom mooy aminu waxyillah moom rek moo doy yàlla ci ay secret secret yi nga xam ni mooy moom la yónni digganteem ak fam ko yabal jibril muy seefu malaaka yëpp waaye yonent bi salaa salaam mi nga xam ni ci moom la doon wàcc mooy seefu yonent yëpp ak seefu ñi nekkul yonent it alxuraan mi nga xam ne moom la yàlla wàcc ci weeru koor wi
mooy seefu téere yëpp. dëgg la. loolu la yàlla dogal. waaye weeru koor itam mooy seefu weer yëpp. kon nag yooyu ci daje. lépp loo xam ne day lu gën ci suñu borom. te suñu borom jël ko di ko jaarale fa mu ko war a jaarale. bu fa demee mu lu mu fa mën a fekk loolu daal mooy gën. mooy gën waaw. kon ñu ngi nuyu ñëpp di jaare ñëpp te di ko jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifatul am. macha allah li naan suñu borom mu yàgg ba fi téwér. amiin siyaare jëwriñ jëm yi nga xam ne moom la yàlla teg fi muy Ahmadul Mbakki yu fay. ñoo ngi ñaan suñu borom mooy ko kattan. ak gudd fan ak wér. ba lépp lu mu yéene islam. mu mottali ko te na ànd ko ak moom waaye itam nanu nuyoo Cheikh Abdoulahi Diop mi nga xam ne moom la yàlla teg fii ci barab bii muy ku baax. jiite ko di ko yàlla baaxal lool bu jiite océan bi yëpp. ak 24 heures ak ñi nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam di ziare sëriñ Cheikh Sy Assirou di ko jox wàccuwaayam muy kii ku baax koo xam ne yàlla def na ci moom ak baax. jërëjëf. di ziare sëriñ Cheikh Ndiaye. Daaru Salaam muy ku baax moom itam macha allah. di borom xikam. di ziare sëriñ Cheikh Sikk ñàkk Sikk. jërëjëf. moom dama xam naa ni moom jàmbaar la nag Guèye dañ ko wax dara. alhamdulilah bi nekk ci liggéey moom. Guèye dañ la wax dara Modou Guèye de ma nga ca lal ba banque moom. déet waay. daa manqué moom Modou Guèye moom xam naa ne. maa ngi lay ziar ñëpp daal waaye. tubarkalla. alhamdulilah. jërëjëf sëñ Baye Modou jërëjëf sëñ Cheikh joxal ma sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam mu nuyoo sama waa ji gis nga ni mu ubbee jotaay bi ni mu ubbee koor gi tey sëñ Cheikh ubbil te war na la fi meg si moomu ma laal si faay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi min mayli li xayri ridaaw bi suduri amatun aw furida barkeb xaadimu rasul. xakk sa sëñ Cheikh ñu ngi nuyu mbokki auditeurs yëpp ak auditrices yi nga xam ne ñooy safoo seen émission bu bàgg bii di xidmatu Cheikhul Khadim ci Océan FM. waaye di nuyu itam ñi nga xam ne ñoom laa feggool ci plateau bi muy Serigne Cheikh Sy Assirou al Mouridu Sadiq di nit ku mat di ku baax di ku yéwén di ko jox wàccuwaayam bu baax waaye di ziyaare suñu jawrin muy Serigne Baye Modou Diop nga xam ne moom koo ko xam rek xam ni nitu xasida la macha allah te mu yàgg lool nag di ñaan it yàlla na gën a yàgg amiin ci barke Serigne Touba xakk sa di la nuyu yow moomu ginnaaw bi nga la ndokkeelee ci weer wu tedd wi waaw maa ngi lay fay di la ndokkeel ma ni tubaarkàlla sama waa ji sëñ Baye Modou nee na léegi ayaaman maxdu daat waaye xam naa ni mënoon naa nekk ñetti fan rek bari gu mat fanweer moom ay léegi ñetti fan baaxoon na mais yàlla téeméerat daa bëri ci moom yàlla fi lépp fi la ko fekk di ndeysaan moo tax bëriwut ci moom waaw bëriwut waaye ñun ñi nga xam ne kay dañ fi ñëw ak a dem kay ñun fanweer daa bëri ci ñun te moom bu ko defoon ñetti fan it du ko wàññi dara di fanweer yi daa am lu mu ko yokk waaw yokk ko dara ndax mu ngi noonu nag kon kay mu négocier ba mu doon ñetti fan rek waaw waaye daal li sëñ Cheikh Mbacke ba da ngaa ragal koor yée loolu koy nëbb ma ko kenn nag moom léet koor kay sëñ bi moom dama ko ragal du sama mbir koor kay du sama mbir moom kay farata yàlla ji rek ma ci jaaxal waaye koor moom du fi bokkut ci yi ba tànn di ko ci jaamu moom est-ce que doon wax ni keneen ku ko digle woon ku dul yàlla. wax na dëgg de. dafa naan dana bëri jëflante ko moom de. waaye daal fa tabaarakallaahu yàlla it da ciy def barke ba. waaw waxtaan wi bala nga koo yëg rek ñaare. waaw ñu noddu. waaw mu ko defee nga mën a delluwaat ci xéwal yi ak berde yi. ah waaye di nuyu nag Serigne Abdoulaye Diop. waaw ndongo yi di ko ziyaare bu baax. ku ñaanal yàlla defal ko tawféex. amiin te defal ko ndam ci liggéey bii nga xam ne moom la suñu borom jël teg ko ci loxoom. amiin barke te suñu jëwriñ alhaaji Bag yu fay wóolu ko ba teg ko ci loxoom. ñi ñaan fa mu koy séentu yàlla na ko yóbbu fu ko gën a kawe. te ànd koog ñii nga xam ne ñoom la ci wóolu ñëpp. ndeysaan ci barkeb Serigne Touba te yàlla defal ko ay xéewal te defal nu ko nag. yoo xam ne moom moo nuy gunge ci biir weeru koor yi ban génn ko. amiin ndeysaan mu àndaat ak ñun dinu gunge ba ñuy séentuwaat weneen weeru koor rek. macha allah waaw loolu sama borom mën na ko xanaa di ñëw ci Lafimex rek. waaw muy tee ayta bu am solo bii nga xam ni macha allah am na solo am na nu mel lool. waaw di téye jasmine boo xam ne xam naa ni képp ku yàlla dogal ngay fexe bay ndogg daal boole ko ci boole ko moom xanaa waaw di nga yëg ni moom am na lu mu mën ci koor. dëgg la waaw moom bu la coono koor jàppee rek. fexeel ba booy ndogg rek am ci bu woyof rek. macha allah benn tarmus rek nga jëfandikoo ko nga xool. waaw di wax ne nag Lafimex moom disponible na partout. foo ko soxlaa rek incha allah ci boutique yi. te ayta dina am macha allah. kon nag ñi ngi sant bu baax tey nag nii ma def nii. waaw nii nga def daa baax nii ma def borom Lafimex moo ma ko jox. nga ni borom Lafimex moo ma ko jox. sëñ Xaadim daal bi mu jógee Dubaay.
la ma def nii. sama wargaye nag nee ko tubaarkàlla. nee ko sama wargaye fii ne xanaa moom laay ndogoo ci. wallaay loolu de yàlla na ma yàlla dimbali ba ma gis ko balaa yàgg rek. di nga ko gis. waaw di nga ko gis ndax fan yi xaw naa jafe gis waaye yàlla naa ko gis balaa yàgg rek. est-ce que du ngeen ndogoondoo tey. déedéet. waaye suñu Cheikh bala boo jël waa Xelcom Chifa tam ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax Serigne Fallou Boy nga xam ni ay dongoy Serigne Saliou lañ ñoom it dañoo bokk ci sponsor bi ànd ak ñun ci liggéey bi yor ay gàncax yoo bio yu am solo yoo xam ni sëñ Cheikh diiru koor gi yëpp danañ ko ànd ak ñoom waa Xelcom Chifa ñoom nag dañoo yor ay mbir yu doy waar yoo xam ni daanaka bari na jàngoro yu bari yu muy faj lu mel ni ay xeetu ulcère ak ay xeetu sida sax nee nañ dañ koy faj waaw barki sëñ Tuubaa fii la sëñ Fallou Boy toog fii nga toog ni moom day faj sida day faj cancer day faj hémorroïde day faj yu bari na yu mu lim yu bari te wax dëgg yàlla ay kii yu am solo lañu yor yoo xam ni képp ku ko jëfandikoo rek di nga ko yëg incha allah ndax fa ñuy jëlee gàncax ya kéemaan la lool yàlla na yàlla defal leen jàmm ci barki sëñ Tuubaa bu ko defee sëñ Cheikh tey loonu indil ci diiwaanu Ramadan bi. acca mi ngi noonu jërëjëf. ñu ngi lay santaat baax di la jaajëfal. di ziar baax sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam di ko jox wàccuwaayam di ziare baax Baye Modou Diop waaw moom xam naa léegi mu teewaat léegi. waaw sëñ Diop daa ñëw ci benn roq bu sew bi ci enregistrement yi. waaw. sëñ Baye Modou borom maxtu mi. waaye sëñ Cheikh. sëñ Lamp bala ngaa kii Lamp Samb. nee na mi ngi ñuy topp ci TikTok bi. waaw ma nga Touba jaaxaat nag. nee na moom fi ne ma nga fu sedd. sëñ Lamp daal jaaxal na ma. waaye docteur Amsatou Diakhaté. mi ngi topp jotaay bi ñoo ngi koy siyaara bu baax a baax. suñu xarit kay. waaw suñu xarit lool. wallaay di taalibe sëñ Touba bu baax. wallaay ndeysaan yàlla na ko yàlla defal jàmm. wallaay ndeysaan. ayca bismillah. ñu ngi koy ziar bu baax moom sëñ Amsatou di ziar sëñ Baye Daawar Ndaw. Baye Daawar waaw ak waa ministère de la santé. ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. ak sama waaja borom kañ demoon tuddam ba. Mbuub la Mbuub. waaw moom it ñu ngi koy nuyu. waaw mooy ministère environnement. waaw moom fa la nekk. tubarkalla moom ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam. macha allah. sëñ Cheikh. Mbacké. sahuru Ramadan al mubarak. waaw. ñu ngi farataal koor. bi gàddaay gi amee ñaari at. tubarkalla. bi ñu demee ba Madina ba mu fa ñaari at ci lañ farataal koor. wala ñaari at yu manqué tuuti. est-ce que xam nga ni mboolem yenent bi fi mas a wàcc rek. waaw. daan nga woor yàgg saw ñoñ. waaye nii Muhammad di wooree. ci sell ako tegale. weeru lëmm. loola amul woon. amul woon. xañ sax boo xoolee ci nasaraan yi ñoom ci chrétiens yi ñoom am nañ seen koor goo xam ne ñu ngi koy def 40 jours. waaw. waaye am na bis buñ ci dul woor mën naa am. ci biir 40 yi. ci biir 40 yi. ñi ne nañ dimanche la. waaw dimanche waaw. dimanche xañ na du bokk ci koor gi. dimanche daal ñoom dañuy fexe def añ bu baax. waaw dañuy fexe. nekkaat ci lañ nekkoon rek. yow kii Cheikh Ndiaye. ñun bu ñu joxoon àjjuma du baax. ak alxames nga ni waxal nga ni. di Cheikh nag lii du sotti. dama moom nga ne bu ñu joxoon àjjuma man la ak alxamis mu sell mi di. ay ci mi ngi noonu. suñu Cheikh Ndiaye ko ragal koor la. Cheikh Ndiaye nag amul. waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu ñëwee yàlla da ko defal tawfeex ci mu woor weer wi. maanaam farataal ci moom sax Ramadan. xam nga Ramadan nag da daan tàng. weer la wax mu mosaan ñëw day tàng moo tax yàlla wàcce ci koor gi. weer bu mosaan di tàng xam nga ñoom ar-ramadu mooy luy tàng. waaw luy tàng. maanaam loo xam ne daal dafa ci jamonoom. day nekk loo xam ne day metti waaw jamono waaw. moo tax ñu naan sax Ramadan weer wu tàng ba. léegi nag suñu borom subhaanahu wa taala jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñuy woor weer wi. ndeysaan. waaye it mu def ci tawfiix ndax bu njëkkoon bi ñuy soog a woor. maanaam diiru weer bi dañ ñëwoon saxaaba yi nañ libéré seeni soxna ñibbi seeni kër. nga ni. dañ leen muñ daal diiru weer wi. doorkal. nga xam ni kenn du ci sañ a jaxasoo. ngir màggal weer wi. waaye am na ci saxaaba yi am fulla yoo xam ne ñoo ci Yonent bi ni ko loolu nag digg yàlla nag song bi moom fan yi moom metti na lool. bu ñu sañoon daal nga dimbali ñu rek moom bu ñu gooree ba guddi jot. nu moom suñ bopp. doorkal. Yonent bi ni tekk ba mu yàgg rek yàlla ni ko waaw. noonu rek a baax nag. waaw. noonu rek a baax.
yàlla nag comprendre na. waaw xam na li xew. xam nga bu la sàkkee nit ki la sàkk. daa xam li xew comprendre na waaw. yonent bi yàlla daa xam li xew. waaw daa xam li xew. yaa xam nga moo tax may nañu guddi gi bu ñu xasee ba dog. waaw ba keroog ba feeg avant ba guddi ba fajar gi xar. avant ñuy salaatu lu ne mën na cee xew luñ ci bëgg a def. ñu ne suñuy soxna. waaw mu dagan ñu mën nañ ko caa def. tubarkalla. waaw tubarkalla. daa am sama wóllëre woo xam si ñabib ñang daa yorub seet fi ne nii maanaam bërki démb xam bërkaat démb lañ koo may. mu toog ba mu yàgg ni ma Sëñ Cheikh daal xam naa ni koor gi ma ne ko del génn bëccëg gi rek yow daal boo ndogoo ba noppi mën ngaa fatu waaye del génn bëccëg gi nag waaw bul seetu bëccëg gi mukk. léegi nag loolu tax. waaw yàlla wàcce weeru koor ci Muhammad ba noppi nag ñu koy def ci anam bu rafet. sallallahu alayhi wa sallam. digal ñu it Sëñ Tuubaa wax nañu faratay koor ñaar la. yéene ji waaw. yéene ji. ak bàyyi lépp lu yàq koor. tubarkalla. ñooy kese mooy farata yi. sunna yi teel a dog. waaw yéex a xëdd. macha allah. ak bàyyi waxi la raxat. la raxam moom mooy lan. wax ju ñaaw joo génne sa gémmiñ. waaw macha allah xeet wax yooyu. yëpp ñu nga koy maytu. dëgg la i daa bokk ci sunna yi. yéex xëdd tamit lu am solo la ñu ci bëri dañuy jug 4 heures du matin 5 heures du matin bëgg a xëdd déedéet loolu du heure xëdd. reer la ba tey. dañuy bëgg nga am xëdd bi. masalan ci misaal ci jamono ji nga natt diggante 10 minutes 15 minutes fii ak ñuy salaatu. waaw. nga natt diggante boobu. nga xëdd ci xaar ñu salaatu nga julli. waaye ñu sant sàll sëñ bi dañuy dóor ba seen biir fee sax ñu dem tëddiwaat. ak gay ni heure bu ñuy yewee julli. ah. ñun nag amoon nañ ci système bi ñu ne ci daara ji waaye loolu moom dañuy ñaan yàlla jéggal ñu ko rek. loolay système bi. ñun daal bi ñu ne ci daara ji sëñ Cheikh Sey. waaw dañoo amoon génn jigéen bi tudd Aminta. Aminta waaw. waaw daan naa jiy jóge marché nag. waaw ñun moom lañ defoon sunu. seen ndey daara. sunu déedéet sunu waxtu xëdd ci moom lañ. moom ngeen daan natt. waaw moom bu del si buñ ko séenee muy ñëw rek. ngeen xëdd ñu leen nag léegi di xëdd fi ne fi lan war a yem nag xëdd weesu na léegi. te faaw ngeen seen ko. ñun danañ xëdd waxtu xëdd ba tëddaat. waaw jógaat 7h30. di xëddaat. génnewaat boor yi sotti laax yi. waaye sëñ Cheikh yéen waaye seen koor googu moom 9h nangam Aminta mooy mujjee jóge marché ci àddina buñ ko séenee mu gàddu si bi ñëw ñëpp raxasu nag daal di fas yéene. sëñ bi seen koor googu xorma nekk. xor ma déggu ma la yàlla ñu ko yàlla jég moom yéex a xëdd kay ci ñun la fekk baax moom. yow yi ma yéen nag ni ngeen daan jëfe ndigale daa ëpp nag. te ñun daal Aminta moo newoon suñu waxtu rek mun amunoon montre booba ca daara jëriñ ne. waaw waaye Aminta ngeen defu montre. waaw buñ ko séenee muy jóge marché rek kenn ay taxaw ci bunt bi ne gars yi Aminta gi ñëw de ñëpp daal di jóg raxasuñu te boo dee fekk 9h tegal kat. waaw boobu ana sëñ daara yeeg yooyu. sëñ daara yi duñ ko yëg. tees gi ñuy nekk ak fi ñuy ne ñoom duñ ko yëg. ci yàlla dongab daara dara safu ko. dongab daara nekk dara safu ko. kon de yéen Aminta amel ngeen ko ak cant. mais yéen Aminta sa koor war ngeen envoyé dara. waaw looloo jaar bi dajale dara di ko jox. waaw Aminta de daana defar seen yëf ci koor de. baax a baax. Aminta doon naw turam ku wóor la de moom ku wóor loolu lay firi lu ku wóor. waaw ku wóor léegi noonu moom. laa ilaaha illallaah. mi ngi noonu su ko defee sëñ Cheikh. Mbàkke. sëriñ bi it. dundal sunna am na mu daan waajalee weeru koor. waaw. ku ne xam ne ni sëñ Tuubaa ku fonkoon weer wii la. dëgg la de. nee nan bu weeru masaana teru. bagage yi jotoon na ne ci kër gi. da koy génn indi yeneen bagage yu bees ñi jigéen ñi def di wut ay assiette yu bees di waajal. waaw di changé. waaw sëñ Tuubaa leen ko njëkk a def ndax dafa fonkoon weer wi. nga ni. waaw. laa ilaaha illallaah. xam nga yow sa soxna fi ne nii lam jëndoon daaw moom xalaatu ko laal ren moom. moom yu bees tàq lay wutaat moom. man kay fan yee. di nga daj dëgg moom. fan yee kay damaa jékki-jékki mu ne ma daal faaw ma dugg ci place bee ma ne ko place ban. mu ngi dendal magasin bi nga dendal waaw gis nga ko magasin boobu. wax naa bu mu dugg fa de. dafay dugg jël lu baax. dugg na fa kay yu ne mu jël ko rek. man mii démb soxna si daa ñëw taaj lu bari ma ne ko lii fu mu jógee mu ne ma wàccaayu koor gi ma ne ko waaw góore waay. waaw góore waay. waaw góore waay. waaw jar na maanaam sëñ bi noonu la daan def maanaam yëre yi newoon ci kër gi maam baraade yeeg kaas yeeg yooyu da koy soppi waaw xaside yi mu defoon daaw du ko laal day faat yeneen. macha allah. yeneen lay defaat yeneen. moo tax diiwaanu ramadaan yi bari. waaw diiwaan yi bari lool. waaw. ñaari weer yi ku ko mosaan da dàq ci am mbégteem ci nga koy dàq weeru gàmmu weeru koor. nga ni. day neex a gis du fatu. dëgg la. te it ci la daan maye lu ne. kii wër xam-xam bu ñëwee ci weeru koor bu ñëwee da koy am. dala koy sol. wala ko wax de. loo mës a bëgg dàkkal ñaari weer yi weeru gàmm ak weeru koor sëñ Tuubaa dafay ñëw daal di ki kanamu nit ñi di ko gis. muy waxtaan ak ñoom nga xawar xar kanam gi xam ne kii dafa bëgg. moo tax am na ci koor goo xam ni bi ñuy julli it dañoo njëkkante si jaada gi. der bi.
di ko njëkkante waaw mu gestu ne leen bis dina ñëw dinaa ko lal foo xam ne kenn du ma jàppale walaay lal na ko fa mooy bi ko koor gi njëkk a fekk Gabon ndeysaan lal na ko fa de mu lal si jaaraam gisul kenn ko jàppale mu xool gauche xool droite xool ci kanam xool ci ginnaaw gisul kenn ko naan ko xaaram li xamal la moom kese mu wéet ak boromam loolu nee na koor gi fa njëkk am mu bind yaa xayra dayfi waaw ata nga xam ni koor googu daf koo seqale ñaari xasida yaa xayra dayfi yaa dal bu sawraati nee na ñaari yaay yi gisuma fi lu ciin di toog waxuma ak di ko mos koor googu nga xam ni weer bi dafa teeru rek ndeysaan mu ne ko yaa barru yallahuma rabba ramadana ndeysaan wa rabba kulli maxtafa wa mastabaan fa ramadanu zaihi qadin saram wa bi jamihi lfawzi wal xayri alam wa astaizu bika min an tagruba assamsa min yawmiya hada al maghriba waaye sëñ bi lii la wax sëñ bi day teeru weer wi nee na ma ne den digul bu weer masaana ñëw sax da koy bàkk ndeysaan ñu ko yow borom weer wi waaw yaay buuru képp ku nëbb ak ku feeñ waaw ni ramadaana ngi nii de egsi na de di weer woo xam ne weeru texe la ak weeru yiw weer yi dàq lépp li ak metti ci ñun ndeysaan waaw ñun de fii jant bay fenkee ba fi muy sowee ñoo ngi musul daal ci weer yi mu bañ a dem muñ sañoon daal mu toog ci ñun moom nii nit ñi def sax naan weer yi kañ lay jeex moom loolu day yàgg moom bu sañoon bis bi moom dañ koy multiplier waaw ngir xam tiyaaba ji nekk ci weeru koor bi muy way xasid ak yaaqare day fi dafa commencé allahuma inna habibi weer yi daa teeru rek mu ni yàlla inna habibi sama soppe baa ngi nii ndeysaan wa qalili sama xarit baa ngi nii yàlla ni ko kan mooy sa soppe ak kan mooy sa mu ne sahru ramadana waaw weer wi sama xarit baa ngi nii sama soppe baa ngi nii xadistahala alayya fenk na ci man bis mi ki tey weeru génn ndeysaan gis naa ko maa ngi nii di ko gis ak sama bët ndeysaan yawmal isnayni la ko njëkk a tàmbalee woor bis boobu bisub altine la altine la koor ga oh bisub altine waaw la koor gi wala ko wax de ci atum ama xamsata asara wa talaasa miatin wa alfin ci atum junni at ak ñetti téeméer ak fukk ak benn fukk ak ñett bokk waaw nee nañ keroog fukk ak juróom ci la Sëñ Tuubaa njëkk a wooree foofu bi mu bind xasida gi mooy atum junni at ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom mooy 1315 ci la bind xasida gi dëgg la 1313 dafa dem kon atum ñaareel ma ba ca ñetteel ba ca atum ñaareel ma ba ca toppaat ci la bind xasida gi yaa xayra day fi mu ne waaye war a xattu fii yaatal naa ko sama kër de nee naa ko marxaban nee naa ko weer wi marxaban dalal ak jàmm yow rek laa yàkkamti woon waaw ni ko wasallamtu alayhi bi hadihi al qasidati ma nuyoo ko xaside gii nag ma koy waaj a jox nuyoo naa ko xaside gii yow yàlla gars yi bu ñuy séentu weer waaw dañuy taxaw di séentu weer wi rek waaw ubbi seen i bët di ubbi xool seen i biir tanaan weer wi ndax génn naa génnul mi ngi mën na ñoo bàyyi ba suba ndax suba ñu ndékki kalaasu Cheikh seen daal jaar salaam ndax sëñ Cheikh Ndiaye daal salaam nee na ay yaama maxlu daati ngi sëñ gom loolu suñ borom wax mënoon na ko def ñetti fan waaw wax dëgg yàlla ndax yàlla moom junni at sax ba fan sax bëriwul ci moom ndax bam naan ëllëgee yomal xiyaam taxawaay ba ay junni at la ndeysaan moo ne ko junni at yi yàlla kat ak suñu junni at daa bokkul loolu mooy problème bi xam si na alfa sanatin bil xaq nga ne ko bi mu waxee ne ayaaman maxlu daal dañ ko waroon a wax loolu bari na fee ca réew ma Sénégal loolu wax bu dee Sénégal day ne fanweeri fan mu def ko ñett waaw parce que fanweer yi ñuy woor nii jëriñut yàlla dara ñun lay jëriñ waaw mais mënoon nañu ko defal ñetti fan mu ne waaye est-ce que du yàlla tam est-ce que du yàlla daa bëgg tuyaaba ji bari rek ñu am ko yàggu ji yow xanaa xamul lu la yàlla yéene bëgg la ko jox daa aju ci fanweeri fan ak kéemaan la de en tout cas la mën a xew mooy kéemaan la mën na la ko jox ci benn minute yéeme am na ngi ñoo noonu xam ne nii koor gépp benn saa rek lañ ciy taxaw def ci liñ ciy def yàlla jox leen mbóotum koor gépp nga ni am la yàlla yéene te bëgg la ko jox dara mënu ko fànqal waaw loolu dëgg la moo tax nag Sëñ Tuubaa xam gi mu ko xam sëñ Cheikh moo tax mu nii waaw wa sallamtu alayhi bi hadihi alqasidati fa taqabalha minni wa barik lii fiiha yàlla nag ma nangu xaside gi te nga barkeel ko oh woo jaxalha fawqa danni fi daarayni yàlla na nga def xaside gii di yaa xayri dafi mu kawe sama njort yi àdduna ak alaaxira la ilaha illallah allahuma rabba ramadaanu sallim lii ramadaana wa sallim nii li ramadaana ndeysaan yàlla na nga ma nuyu ramadaan nee ko ahmadoong lay nuyu waaye moom it nee ko na ma nuyu
waaw moom Ramadan. waaw wax na dëgg mooy nang ma musal ci moom moom bu mu fekk ma am benn ay ci moom. waaw moom it bu mu indi benn ay ci man. rek. waaw. nan mayante jàmm. nañ mayante jàmm waaw kay jërëjëf sa Cheikh. ne Ramadan nañ mayante nañ jàmm. nañ mayante jàmm daa bëgg ma woor ko. waaw bu ñëw incha allah dinaa ko woor waaye moom it bu ñëw dama indaaleel jàmm. waaw rek dama indaaleel jàmm ju ma ko mën a wooree. maa la ko wax. waaye wasallimhu minni wasallim nii minhu. léegi nag yow yàlla ginnaaw musal nga ma ci moom sama ay musal nga ko ci moom. ci moom ci man. musal ma ci moom ci ayam. waaw maanaam bu ñëw indaale jàmm bu ñëw fekk fi jàmm. waaw rek nag ma ko nuyul nee ko nuyu naa ko moom it na ma nuyu. waaw. waj'alhu mutaqabbalan. yàlla na nga ko def muy lu ñu nangu muy xaside gi. ndeysaan. yaa xayra dayfin. waaw. ata bil bisri wal madadi. mu dugg ci xasida gi. ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. loolu neex na nag. yaa xayra dayfin yow ngeen ji gan. waaw gan gi gan. yow ngeen ji gan. waaw wax na ko dëgg nag. waaw cey. yow ngeen ji gan. bul fàtte ni li waral koor gi maam Baye Fall yi togg ndagu sax. waaw sëñ bi daa woote ne dama am gan goo xam ni dama bëgguñ teral. ñu berndeel ko. waaw kon sëñ bi maanaam berndeel la na weeru koor ci ñam. waaye berndeel la ko ci tagg. waaw muy lii ngay wax. waaw mu ni Sëñ Rafal ni Yaram Mbay mu ne ko bindal taa. mu bind taa tombé. waaw mu ne ko ñaata la mu ne ko Fall lii de 400 la. mu ne ko waxuma taa googu de. bindal taa. waaw mu bind taa tànk. mu ne ko ñaata la mu ne ko juróom-ñeent. mu ne ko bindal kaaf mu ne ko ñaata la mu ne ko ñaar fukk mu ne ko sëñ Bamba weeru koor lay wax. waaw maa la ko wax de. weeru koor lay wax de gan googu dina fi am juróom-ñeenti fan. nañ ko berndeel ci juróom-ñeenti fan. waaye Cheikh Ibrahima Fall dégg sëriñ bi. dana fi am ñaar fukk waaw kay jërëjëf sëñ Cheikh dana fa am ñaar fukk fan ak juróom-ñeent. Cheikh Ibrahima Fall rek dégg sëñ Tuba. waaw dana fa am ñaar fukk fan ak juróom-ñeent. barke sëñ Tuba barke. da koo dégg. waaw moo tax sëñ Tuba ne ko yaa xayra dayfin yow ngeen ji gan. waaw ata dikk nga bil bisri ànd ak mbégte. maa la ko wax. gan gi dañ ñëw na waaye indaale na sëriñ bu duum. waaw. wal madadi ak ay may. kon nag ahlan wa sahlan. waaw soyez bienvenue. waaw soyez le bienvenu. waaw. waaw rek. welcome. ñun fi moom nañ ko wax soyez le bienvenu rek. soyez bienvenue. waaw rek. wax nañ ko ko. bañ ne démb lañ ko ko wax. démb bañ ne ko yàllaahumma ya rabbana ramadana. waaw boobu lañ ko wax ni ko soyez bienvenue. welcome nga ne ko welcome. sëñ Tuubaa ni ko ahlan wa sahlan welcome. waaw. dalal fii ci suñuy kër dalal ak jàmm wa tarxiban. waaw. am nga fi yaatu de. waaw. xoolal sàmbur bu la neex nga jël ci kër gi amoo fi sens interdit. waaw. mooy wa tarxiban ji. waaw mooy suñuy kër yaatu na fi yow. waaw foo bëgg a dal. ah man doonoo gan guy sàppe yow. waaw jërëjëf. nee na ko doonoo gan guy sàppe. wala doo ñu sàppi ñukk kon nag gis nga ne ma la ko daan waxee ci at bu nekk. wa tarxiban. waaw. fii moom yaatu na ci yow. marxaban bika dalal ak jàmm. wala ko wax. ni ko nag bi laa adadi da ngay ñëw ay yoon yaa ngi ñëw waaye fii ñëw amuñu la fi ay kii chaque jour yaa ngi ñëw ak ñëw ay lim yu bari ngay ñëw ak ñëw rek. waaye chaque jour comme ni ko sëñ Cheikh waxee rek. doo fi sàppi moom fii. waaw boobu saa boo ñëwee daal ñu dalal la teral la. mu ni tekk di ko diglu mu ni ko la zilta dayfan moo ne mosoo dañ di nekk ak gan ci ñun de. waaw kariman ngay gan gu tedd nag. waaw gan gu tedd la nag. zairan boo xam ne yaa ngi ñuy ziar si abadan ba faw foofu toll di ñu ziar si. ndeysaan. mukarraman ngay gan gu ñu teral. waaw. bi xiraataati ci topp yàlla lañ lay berndeel yow waaye du ceeb bu ñuy togg. waaw kay maanaam berndeg ruu lañ koy berndeel. jërëjëf. waaw berndeg ruu. waaw. bi xiraataati was sadadi. maanaam daal yow liñ lay berndelee. waaw mooy jaamu yàlla ak njub. ma la ko wax de ak sellal. sellal kese. kese. yow loolu nga soxla ci ñun te moom lañ lay defal de. waaw. mu ni tekk di ko la mu ni ko muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rasadi. nee na ko muazzaman yow weeru koor ku ñu màggal nga. waaw. ku am dayo inda rabbin fa suñu borom. buur bi nga xam ne laa sharika lahu kenn du ko bokkaale kenn. waaw. ku ñu màggal nga ku ñu jox dayo nga ku am personnalité nga wa inda ahli tuqa ñi ragal yàlla ñëpp xam nañu am nga personnalité ci ñoom. yow weeru koor. ma la ko wax. wal ilmi ñooñ xam-xam ñëpp xam nañ ne am nga personnalité. war rasadi ñi tegu ci yoonu ñu ñëpp xam nañ ne am nga personnalité. yow ku màgg nga yow weeru koor. ci yàlla. ni ko lazilta maaxiya aw zaarin waqaadiya aw taarin waqaadiya axyaarin min al qaladi. waaw. lazilta dañoo yow weer wii di weeru koor. maaxiya di aji effacé. aw zaarin ay bàkkaar. ndeysaan. foo toll yaa ngi effacé suñuy bàkkaar. waaw. waqaadiya dañoo di faj aw taarin suñuy aajo. aaja ju ñu am bu ko yàlla mënta faj bu weer wi jotee buñ nee ko allahuma mu ni pare naa pour sottal. moom yàlla. waaw. góore waay. sëñ Cheikh weer wi lu ci yaay ñaan yàlla def ko. dëgg la de. gémmiñu kii woor ba ngoon jot foofu mu naan allahuma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faxfir li ma qaddamtu wa ma aqartu. foofu bu nit ki waxee balaa seex tànta bi na ñaan li mu bëgg. nga ni.
lu mu fa ñaan suñu borom def ko. waaye yàlla baax waaye. na ñaan li mu bëgg foofu barabu ñaan la moo tax Sëñ Tuubaa di wax naan ca xasida gële yaroona afdal futuuri fil xubóor wa fil qiyaamati minal muxnil kabir nee na ñuy woor dinañ am ñaari mbégte afdala futuuri bu ñu yaroona afdala futuuri fil xubóor bu ñu duggee ci bàmmeel dañuy am ndogu lu riis la ñu am foofu ni ñu amee ndogu fii ci àdduna bu ñu duggee ci bàmmeel noonu la ñu amee ndogu lu riis waaw ba ak taxawaay ba wa fil qiyaamati minal muxnil kabir Sëñ Tuubaa ni yow weeru koor boo ñëwee lépp luy xeetu mbewte da nga koy dàq ci ñun dañuy sellal rek boo ñëwee moom wax digg yàlla caaxaan yépp deñ fi ne nii Sorano tëj na Grand Théâtre tëj na ñëpp wér nañ seeni kaaka am nañ yoo xam ni kaamil ba ñu ibbi tey gëj nañ ko ibbi koor ba koor lañ koy ibbi daaw sëñ Cheikh Ndiaye nee na daaw lañ ko gëj a yër am na koo xam ne kaamil bi mu ibbi tey di ko yër daaw la ko gëj a yër dëgg la de. fi ne nii bu ko koor ñëwee nga gis benn yambar mu mel ni man ne ci kaw tali bi yor socc boo xam ne 1 mètre lay mesuré. te moom socc rek di la war a sereti rek nag. ma ne ko socc rek la war a yor. pour moom koor gi socc rek la pour ñu xam ne yaa ngi woor. aywa moo na ko def alxuraan sax. moom xoolal socc bu gudd lay wut nag taxaw ci mbedd mi rek ku socc di sereti rek di tëdd rek tey wowal ay tuñ nag. ñëpp pour ñëpp xam ne mi ngi woor ñëpp xam ne mi ngi ci koor gi. ndeysaan. am na koo xam ne balaa mën a jàng alxuraan weeru koor daa jot. dëgg la de. nga xam ni kon weeru ngëneel la. weer la wax ni weeru bonus la weer wu ñu sàkkoo tiyaaba. dëgg la. waaw. Sëñ Tuubaa ni nag nii yow weeru koor li ñu defal moo gën a dàqati lii may bëgg a wax yépp nag. ndeysaan. weeru koor ni ko la mu ne ko wasaafidan kulla shaytaanin bi ma maahu ndeysaan wa mutqifan li dawil ixsaani bis safadi. ndeysaan sëñ Galas Jatara. ndeysaan mu sëñ Abdou Karim mi nekk sëñ Abdou Karim. waaye moom Serigne Saliou. mi ngi lay topp. Baye Galas maa ngi koy ziar bu baax waaw mi ngi topp jotaay bu baax. ndeysaan ñoo ngi koy ziare sëñ Galas Jatara. ku am pédagogie te mën a waxtaan lool moom dig nañu fi plateau. waaw ñu ngi koy xaar. waaw ñoo ngi lay xaar fii nag. incha allah. xam-xam bisimilah ayja. sëñ Tuubaa ne na ko wasaafi danañu jéng kulla saytaanin képp kuy saytaane. bi maa maxaxu ak ku ànd ak moom. ndeysaan bépp saytaane ak ku ànd ak saytaane. waaw moo xam saytaane ci doomu aadama yi. nee na ci weeru koor lañ leen di jéngee jaxasekat yi ak ràmbaajkat yi kaa dootul am bëccëgu weeru koor. nga ni. waaw yàllaa ko def. waaw dëgg la de. kan mooy woor di yàq sa koor. waaw dëgg yàlla ñi kaakat yëpp dañuy tënk seeni gémmiñ. Sëñ Tuubaa nag ay waxam daal moom kenn mënu koo xam waaye waaw jamono bu ne mi ngi wax ak ñun. waaw dëgg la. xam nga ren jii buñ defu ndànk rek nit ñi danañ woor ba mu jeex te fekk wóorunu nga ni surtout ren di ren. xam nga ren daa tombé dëkk bi jaxasoo waaw ndax dëkk waaw wax nga dëgg nag. maanaam fi nii gendarmerie boobu ngay dégg noonu ca Kër Massar la xam ma waaw ñooñu moom ren moom jër ñuy woor daanaka rek ah ñoom ca la ñuy liggéey li bu ca kaaya ba ngoon waaw te war a woor ñoom ëpp naa def ña dimbali leen ñu woor rek. man kay ñoom danañ woor mënu leen tee woor waaye daanaka dañ ciy teg loxo noonu rek di ci la pour la forme rek barkeelu ci koor gi waaye ñoom waaye nag moytu de waaw ndax lii ci TikTok bi vidéo yooyu ñuy dagg di ko dugal maa ndeysaan xeeti vidéo yooyu ku ko topp waaw ak dégg ngeen la diw wax waaw ak di sosal nit di sosal nit diw cala waaw diw ñi ngi ko ciy tudd waaw man naka xamoon naa ko naka jekk oh musuma ko wóolu te fekk yaa ngi ci koor gii waaw ah buñ deful ndànk ren bi waaw defe naa sa koor dana yàqu de. déggoo li ma la wax ma ne la pour la forme rek moo tax suñ wax na lépp na kon mu ni wasaafidan kulla sataanin bi ma maahu wa mutqifan li dawil ixsaani bis safadi wasaafidan yow weeru koor ci yow la ñuy jéngee kulla saytaanin lépp saytaane waaw kay jéng jéng lépp saytaane moo xam saytaane bii ñoo xam ak saytaane nit ñi kaakat yi waaw bi ma maahu ak ku ànd ak moom saytaane ah ñaan ak moom waaw ñiy topp saytaane rek ñi topp kaay ak yooyu weeru koor yooyu warul am dëgg la boo mënta jàng mënoo wér di mën a demal nelaw yi waaw kay waaw kay donte di nga wàññi si tiyaab waaye demal nelaw yi ngir rek sàmmanteeg xaq yàlla ji waaw ni ko nag wa mutxifan li dawil ixsaani bi safari gaa yi rafetal nii ñu baax ñi nga xam dañ lay jaamu waaw bu weeru koor ñettee yow yàlla xam nga ni weeru koor ci la ñuy amee xéewal ñoom Oh, ci la ndeysaan. yàlla fay ay xéewal yu bare walay ci biir weeru koor bi ni ko nag waaye wa musxiban kulla ahzani nadixu biha fi dahri afidatan yaa musxiban nakadi na la ko wax yow weeru koor boo ñëwee suñ njàqare day dem cey dëgg la suñ de ci baa nee na yow weeru koor boo ñëwee ñun dootuñu am njàqare bépp njàqare bu daf ñu doon xatal ñu am xatu xol duñu ouvert duñu tijjeeku ñuy stressé wu yow boo ñëwee looloo dañ waaye weer koor mi kon tubarkalla de ah waaw fii dëhri nag ci jamono na afidatan njariñ nga da
waaw njëriñ la nag njëriñ wax dëgg yàlla njëriñ nga njëriñ la. ni ko nag yaa musximan naka di yow yaay kiy dàq ay coono ak i tiis yow yaa koy dàq waaw yow weeru koor wa zaidan kulla aamin bi ma nafoosu bihi min joodi mughnin karimin naafixi zayadi ndeysaan. at mu jot waaw. at mu jot nga ñuy dolli loo xam ne danañ ci texee mooy saa su ñëwee ñun yàlla dañuy triple suñu pay ci yow rek la ñu ko yàlla defalee ndeysaan. pay goo xam ne min joodi mughnin karimin yàlla mi nga xam ni mooy aji tab ji tabee aji doy la loo ji tey doyal ku ko soob yàlla mi nga xam ne mooy ku tedd yàlla moomu nga xam ni mooy kuy jariñe naafia mooy ki ñuy dollil nag yow yàlla yii ma wax nii yëpp ci turu yàlla yi mu lim yëpp moom nee na ci weeru koor la ñuy yàlla di dollilee lu ñuy may ak texe ndeysaan. wa zaidan kuna aamin maa nafoosu bihi min joodi mughnin karimin naafian zayadi ndeysaan. léegi nag mu bàkk ko nag mu bàkk ko di ko yaa sahra rabbin karimin waaw fii ko jàdd la na. waaw yaa sahra rabbin karimin c'est të. est-ce que xam ne sëñ Tuubaa bi muy wax li weeru koor waaw. sawaal dul xeqda zul xijja yaa ngi dégg waaw. muharram safar rabihul awal rabihul saani jumaadal ula jumaada saani rajab saxbaan ñi ngi ñee weeru koor te xamuñ ñoom ñëpp sëñ Tuubaa dina ñaan ci seen barke maanaam ku ci nekk dana la wutal diiwaan moom gis nga mboolem weer yi yëpp ku ci nekk sëñ Tuubaa da lay wutal diiwaan waaw waaye jamono bi sëñ Tuubaa wax ak gi ñoom ñi ngi ñee weeru koor waaw parce que boobu xam nga lu tax boobu weeru koor a aye di waaw moo aaye nag ko aaye wal sa moome de wal sa moome boobu waaye nag moom li muy aaye daa bari te bu aaye li ko sëñ bi jox du ko jox kenn moom at bu jot day aaye yemut ak ñoom moom waaw boobu ñee dañoo fégal mu aaye moo tax gis nga yàlla yu ci bañ bëri bu koy may sëñ Tuubaa da koy jaarale ci weeru koor ma nga noonu sëñ Tuubaa ne sëñ Modou wax nag bàyyi Modou wax naa jeytu rabbi bi sahri ramadan waaw sahril amaani wal muna wal fayadaan waaw bëri na lu mu koy tudd bëri na xaside yi muy def tamit ci moom nga xam ne bu tuddee weer bi da ngay xam ne xaside gi ci weer woowu la ko taalif waaw lu mel ni matlabu sifaa yi ndeysaan lu mel ni xaside gi mu wax léegi wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin yooyu ci weer yi la koy def dëgg la ndax tudd gi mu koy tudd waaye nag yaa sahra rabbin karimin foofu laa koy daanele yaa sahra rabbin karimin fii ka ci yow waaw jaada la ñu mayee la tabee waaw lanaa ñeel ñu fii ka ci yow jaada la ñu indileel ci ñun lanaa bi laylatil xadri ci guddi gu dogal ga guddi gu laylatil xadar daal waaw yow rek yaa ko am benn weer amu ko ndeysaan guddi gi gën ci guddi yi weeru ko rek ko am moo tax muy pu ko rew ci mboolem weer yi te téere bi gën ci téere yi ci moom la wàcc di hay lay la weeru koor nag daa yëmut ak wenn weer moom yëmut ak benn weer moo tax sëñ Tuubaa di wax ni bi laylatil xadri daatil faddili war raxadi xam na ne weeru laylatul xadar guddi gu bëri ngëneel la macha allah alhamdulillahi almujibi zil qadar man qassana fadlan bi laylatil qadar muaddiman li sa'niha fi dahri xataa garat xayran min alfi shahri moo tax sëñ Tuubaa ni ko ci yow la ñu yàlla joxee xéewal gi xam naa ni foofu lay taxaw bàyyi moo du mu yeggale macha allah comme egsi na waaw incha allah rabbi taala ay jox ko xasida gi bayit ba nga yem yaa shahri rabbin karimin fii ka jàddala naa bu ko defee moom it mu mën a jàll ndax daa mel ni yëf yi fi ne nii moom am na solo am solo goo xam ni tubarkalla suñ Cheikh moom buñ ko bàyyi mu dem sax day am solo lool Cheikh tubarkalla ndax xam nga Sëñ Tuubaa day koo xam ni lim ne ci weeru koor ne sëñ Cheikh te nga ko jox micro boobu bii daa mel ni daa sant liggéey lool waaw Sëñ Tuubaa dane Sëñ Tuubaa dane waaw baax na noonu Sëñ Tuubaa dane li mu wax ne yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri zaatil fadli war ragadi yow weeru koor yi weeru màgg wu tedd bi nga xam ne yaa jóge ci sunu borom mu tedd ndeysaan ci yow fii ka jaadal naa ci yow la nu tabee ci yow la nu yàlla tabalee maanaam ci yow la nu amee waaw luñ fi am laylatil qadri guddi dogal gi nga xam ni zaatil fadli mooy mooy boroomi ngëneel war ragadi ak xememteef waaye gis nga mu ne nag kon za tawbatin
za tawbatin fiika aydan daa mel daa xaw a sew ci man tuuti za tawbatin fiika aydan maadiyan abadan waaw xam naa sama bët yi moom war naa ko xoolaat waaye na la sëñ Cheikh di waxal bayit rek waaw mu ngoog waaw yi nga xam ni gis naa foo xam ne day wax ci lu baree bari ci xam naa bu ndem ba ci kanam Cheikh boo ma ko kiyee waaw waxal ma waxal bayit bi rek waaw gis nga maanaam ci yow laay tuubee waaw ci yow yàlla ni may tuube ci yow tey noonu laay tuube ci yow li weesu za tawbatin fii ka aydan waaye gis nga maadiyan waaye ci noonu lay tuube ci sunu borom waaw di tudd yàlla maanaam ci zikri di tudd yàlla waaye ashukuri ak di sant yàlla waaye jaaree ko ci alquran macha allah yaa ngi dégg nga xam ni kon lu ci topp waaw ilayhi qad tubtu fi shaaban an rajabin waaye mu jaddadan fi ka aydan fashhad lii bi tarki dadi ndeke man bi ma commencé di tuubal yàlla shaaban la woon lu jiitu rajab te shaaban nga xam ne rajab shaaban waaw shaaban moo jiitu rajab 3 mois laa tàmbali tuubal yàlla te weeru koor ñëwagul allahu akbar di ko waajalee koor waaw di ko waajale koor way sëñ Tuubaa ilayhi qad tubtu fi shaaban an rajabin waaw dégg nga waaw mu ne kon mu jaddadan fashhad lii bi tarki dadi ndeke moom 3 mois lay tàmbalee tuub te weeru koor ñëwagul waaw mais sëñ bi sëñ Tuubaa moo fugg borom kenn day moom moo kenn dégg waaye nag mu ne kon mu jaddadan fii ka kon bu kon bu ma tàmbalee tuub 3 mois yi te weeru koor ñëwagul bu weeru koor ñëwee damay yeesalaat tuub gi barke sëñ moo Tuubaa tax mu ne ko mu jaddadan fii ka kon fashhad lii bi tarki dadi ndeysaan dégg nga waaye bayit bi ci topp moo ma neex lool mooy lan waaye li shahad bi ardi kitaabillahi fii ka huna ila irtihaali yowma sabti wal ahadi ndeysaan ndekete Cheikh sëñ Tuubaa bi muy taarif xasida gi nekk ci géej gi waaw moo ngi annoncé nit ñi ne bis bi mu fi mën a jógee loolu kéemaan la di waaw mu ne yàlla na nga seede maa ngi lay seedu la ne alxuraan ji ma jàpp waaw li shahad bi ardi kitaabillahi te fii laa ko jàppe téye ko ngoñ ko waaw lu jiitu may ñëw ci géej gi dama ko jàpp ndax alquran ni ma ko def maasikan bil kitaabi maska darir waaw bi di qaidil basiril muin ni ma def alquran ni seen maxa di def nga xam ne ki koy ommat yat wi ni ñu koy téye waaw tum bi waaw nee na ni nga xam ne buggul mu rëcc ko ndeysaan ndax ci lay niitoo waaw nee na noonu lay def alquran noonu laa la defee aywa sëñ Tuubaa waaye nee na kon mu ne li shahad bi arsi kitaabillahi yow yàlla maa ngi lay seedaloo jàpp gi ma jàpp alquran fii ka li shahad bi arsi kitaabillahi fii ka huna jàpp gi ma ko jàpp fii ci yow tey ilerti xaaliya ba keroog ma lay laxas di la wuy ji ma nekkete yow ma sabti bi samedi ba gis nga waaw xam nga bi samedi sëñ bi waaw yow ma sabti wal ahadi samedi ba jàpp dimanche ba kon annoncé na ci moom ndekk ci biir xasida gi ne bisi samedi jàpp dimanche ci laa lay wuy ji ndeysaan dégg nga kon ndekete kon ci biir xasida gi annoncé na moom kañ lay wuy ji suñu borom mu ne kon washhad bi xubbika xubba zaati na nga ma seedal ne bëgg gi ma la bëgg man ahmadu du bëgg goo xam ne pour ay weer ak yooyu bëggu jëmm ni ni bëgg soppe jëmm waaw noonu laa la soppee ay wëcc jëmm joo janoon joo gis dégg nga yaa amali yow mi nga xam ne yow dong yaay sama mébét mu ne kon wa kon xabibi yow man hawli wala kamadi na nga doon sama soppe bisub tiis ba ak bisub pang ba man kon ini uhibbuka yaa sahra siyaami yow daal weeru koor na nga xam ne man mi bëgg naa la lool nag ndeysaan waaw yaa sahra siyaami waaw bilaa rëchin nag rëch mooy def naa ger sopp goo xam ne dara rax ko waaw dara rax ko du ger gisuma maanaam mooy sopp gu naturel waaw moo waaw naturel waaw bëgguma ne bëggu intérêt waaw kay bëgguma ne bëggu maanaam amul lenn lu ma ci wékk waaw moo waaw ndax la mu waxoon ne bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam daani ila marxi nabi xubbu zaatihi waaw loolu la indiwaat gis nga ndax dama bëgg yonent bi bëgg jëmmam gi rek waaw ndeysaan moo tax mu ne ko nag kon inni uhibbuka xubba zaati man tam bëgg gi ma bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne bëggu jëmm yow tam dama laa bëgg sa jëmm ji rek ndax moom jàppul ne ay weer lay waxal daa jàpp ne mindeef la ndax te noonu la demee léegi nag kon moo tax mu ne ko nag kon ahlan wa tarxiban bila adadin ndax bëgg naa la bëggu ànd intérêt wala ger kon boog maa ngi lay wax ne soyez bienvenu di la tatagal ci loolu àndul ak benn noonu macha allah waaye Cheikh Mbacké moo tax mu ne defe naa fa la jeexee de waaw moo tax mu ne barakata shahrini qaadata liya maa sarra qalbi wa nafa aqtaliya Sëñ Tuubaa nee na barkeb sirru bi nekk ci barkeb ñaari weer yi waaw
muy weeru koor ak weeru gàmmu waaw ñoom ñaar barke bi nekk ci seen biir seen biir waaw ndax wax nañ ne weer yi ñoo ci gën waaw nee na jox nañ ma loo xam ne sedd na sama xol lool ndeysaan ba noppi nag daal di may dàqal samay bañ ak samay noonu tey sëñ Tuubaa nee na sax ndeke ñoom kenn ku ci ñoom waaw ba mu jógee di ma gërëm na day dem morom ma dane ko dooma fi bàyyi ñooy ànd way xoolal lii yaa ngi dégg waaw sëñ Tuubaa waaw nee na kenn ci weer yooyu waaw bi mu jógee di ma gërëmi ci yàlla waaw morom ma dane ko nooy ànd moo tax mu ne raddiya anniya rabiul awwali wa ramadan inda zil arshil wali waaw xoolal lii weer yu njëkkante ngir dem di la gërëm waaw jikkante pour dem ci waaw dégg nga waaye loolu sëñ Tuubaa rek ko am waaw sëñ Tuubaa donc am barke Xaadimu Rasuul nee na weeru gàmmu waaw weeru koor ramadan waaw mi nga xam ne mooy weeru koor waaw nee na gërëm nan ma ndekete fan lan ma doon gërëma ci sunu borom ndeysaan inda zil arshil wali waaw mu ne nag yàlla kon rabbi bi xaqi ramadana hëb lii kaw nii surura saalihiina qabli ndeysaan yàlla maa ngi lay ñaan ci weeru koor waaw ci daraja yi weeru koor ci jëmmi weeru koor na nga ma may ma doon mbégum gaa yi ma jiitu woon ndeysaan dégg nga rabbi bi xaqi ramadana hëb lii kaw nii surura saalihiina qabli ndeysaan loolu kenn mës na koo dégg kenn mësu koo dégg ma doon mbégum gaa yi ma jiitu woon ci weeru koor laa ko amee nag yàlla man sëñ Tuubaa jaaxal na ma nag waaw da ko jëkk waaw léegi nag bu ndeket ak moo seex ndeket ba kon ba weer yee gërëmee ba noppi waaw yeneen weer yi ni xaaral ñëw ñun tam moo tax mu ne wali jaalta jumlata shuhuri li sawaahida ma at-tuhuri waxul lii mboolem jamono ji waaw ak mboolem weer yëpp ak temps yi ak heure yi waaw yëpp ñi nan ànd ñun tam de duñu fi bàyyi de ma la ko wax dañuy dem seddal ne suñu borom ahmadu mii daal waaw gërëm nañ ko weer yi ak heure yi ak jamono yi li neex na de wali jaalta jumlata shuhuri la wax waaw li sawaahida ma at-tuhuri ndeysaan mboolem jamono yi ndekete góor yàlla gu fu mu sa ñëw wala yonente ku fu mu doon jamono da nga jamonanteel muy sa jamono yëpp dañoo ànd ñoom it waaw yée ngi dégg bin àndee ñëw fekk ci jamono ji nga xam ne moom la sëñ Tuubaa jamonanteel ñoom ñoom ñu ànd dem ci suñu borom di ko seedeel léegi nag waaw léegi Seex Mbàkke mu des nag fi mu daan jaar ak fi mu daan romb xam nga loolu waaw fi mu daan jaar ak fu mu bës a romb ak fu mu bës a jaar waaw nee na ñu comme jaaroon nga fi daal jour tel man tam doo fi bàyyi ñoom it ñu jóg Seex tey dégg nga waaw comme jaaroon nga fi man tam comme romboon nga ma rek waaw doo fi bàyyi waj al maqarri wa mamarri wa duyóor lii sawaahid bi afdalul xuyóor ndeysaan ndeysaan léegi ndekete maqarri yi maqarri foo mos a sax mooy maqarri saxukaayam foo mos a foo xam ne def naa fa temps moo fa defee 1 an wala boo fa defee 3 mois foofu day daal di jóg laa ilaaha illallaah temps bi ma fa dem mooy maqarri gi mamarri mooy fu ma romb rek dégg nga ko de ñoom tamit dañuy daal di ñëw ne sëñ bi jaaroon na fi noo gis nga sëñ Tuubaa maanaam sëñ Tuubaa sëñ bi nit ñi waxtaane wuñ ko waaw ak ci yeneen réew yi ñaari fan ak nangam waaw te yooyu yëpp te yooyu lenn lu ci ne day ànd gërëm sunu borom di gërëm ahmadu ci sunu borom di ko wan ne kat ahmadu mi de mooy ki nga xam ni gërëm nañu ko moo tax nag yàlla defal sëñ Tuubaa loo xam ni maanaam li mu wax ne sëñ Baye Modou sëñ Mamour Ndaw mi ngi noonu direct ci kër Cheikh Ibra Fall gi macha allah ña nga noonu di waajal defar nañu ndab yi ba noppi ba muur lépp waaw sëñ Mamour ñoo ngi lay siyaara Ndaw ñi ngi sant bu baax Ndaw ñoo ngi sant bu baax a baax Ndaw ana murid yi murid yaa ngi nii namm la lool de ana jëwriñu sëñ Tuubaa ji ñëpp a ngi fi de ñu ngi lay nuyu bu baax alhamdulilah yaa nga foofu ca kër ga ca liggéey ba maa ngi nii ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall est-ce que yi nga xam ne tey jii ci la xarit général de Baye Fall nekk
sëñ Amdi Xadi Fall di ñaan yàlla mu yàgg fi loolu tuwee. amiin barki Cheikh Ibra Fall. waaw fii suñ si fi nga fekk mu nekk nii. waaw. mooy fi ñu toll nii ndab yaa ngi tege. ndab yi waaw. waaw bool yi nga xam ne sëriñ bi ci boppam dafa waxoon ne. waaw. liggéey bi nañ ko sellal. nan ko sellal. mu mel na mu war a mel. ndax ki gën kat li gën nga koy defal. barki Cheikh Ibra. démb ci guddi nag ñu fanaanee defar nag yi. waaw. fanweeri nag ak lu topp suñ bi defar na ko démb ci guddi. Allahu akbar. yoo xam ne lépp ci benn bisu tey ci lay yem. nga ni. waaw fanweeri nag ak lu topp laa la wax. laa ilaaha illallaah. démb ba 4 heures du matin ba 3 heures 4 heures mi ngi ci defar bi ak toj ndawal. matt ko ci ay bool yi. te lu ndawal bi toll rek gannaaw yi toll na ko. alhamdulilah. waaw lépp nag. ci bisu tey bii ci lay yem. sëñ Mamoun. ñu doon a waxaat suba rek waaw. defe nga ni gars yi du ma leen soññ ñu jëfaata léegi moom. ah leen da dinaa la ko xamal. ah. Cheikh Ibrahima Fall di nee na. waaw. ku ci def lu toll ni tànk nag mag ñi daan nañu wax ne mooy 15 boo xaaj. waaw. maam Cheikh leen nee na danaa la ci fàggul lu dootul yàqute boo faatu mu dugal àjjana. jeena. fukki ndab ak ñaar la ko tàmbali woon ci njëriñ. tey dem na ba àgg ci ay junniy ndax. Allahu akbar. camion yaa ngi nii taxaw. waaw. benn bi njëriñ lay dem ci furtu ba. waaw. waaw foofee lu ëpp ñaar fukki ndab ak lu topp booli yoo xamante ne bii. booli bu nekk bu dee ganaar juróom fukki ganaar lay def benn booli bu nekk. Allahu akbar. waaw bu dee nag mu ndaw maanaam boo ko defaroon. waaw fekk ko def ci booli bu du fees. léegi sëñ Mamoun. waaw. dafa am laaj bu ma la fàttee laaj keroog. aja. mooy ndogu yii. waaw. ndax sëñ Muntaxa buñ ko joxee ci Touba rek lay yem. ndog yi. waaw moom bëgg fépp lay dem. fépp fan. ndog yi couleur yi suñ Muntaxa yi ak ñi bokkal diine ji. waaw ñi bokk diine ji. ñu ci bare ndog yi man kay am na ku ma ko wax na ma am na ci koo xam boo xam ne kay maa ko yóbbu ci dëkk sangam ci kilifa yi. ma nga noonu. waaw ndog yi am naa lu ma leer ne dem na ba Matam. xoolal li yow. kilifa gu baax gu ñuy wax Thierno Samba sax. Thierno Samba sax. Cheikh Mamadou Muntaxa mas na ko yónnee ndogu. Allahu akbar. waaw ci penc Sëñ Tuubaa yi nag kenn du def. dëgg la. man mii di wax yow bool bay dem ci sëñ Cheikh tey li mu sëriñ sooy maa ko yàlla. xoolal li. bay dem ci sëñ Sirum Sëñ Laat keneen na ko yàlla. dëgg la. bay dem ci sëñ Seexum Sëñ Saaliw keneen na ko yàlla. Allahu akbar. bay dem Daaru Salaam keneen na ko yàlla. est-ce que yi. bay dem Daaru Muxti keneen na ko yàlla. bay dem sëñ Masamba keneen na ko yàlla. te yàlla mboolem lu sëñ Tuubaa am ak mboolem mag ñi ak mboolem taalibe yi waaye li ci gën a yéeme sëñ Cheikh Seck. Mbakke. mooy sañcaan yi. waaw sañcaan yi. ak quartier yi nga xam ne dañoo génn dëkk bi. ñoom ñëpp ak hôpital yi. waaw. ak ñi yor kaaraange dëkk bi ñëpp Cheikh Mamadou Muntaxa moo leen di jox ndaw. waaye xoolal li yow. buñ demee fi ne ba tàkkusaan ba ca kanam tuuti. tàkkusaan suuf. boo ñëwee pour que si tuwaage day fees yàlla. est-ce que oto yi gaare ñuy yab rek ñuy yóbbu ci sañcaan yi di yóbbu ci police yi di yóbbu ci sappoor yi di yóbbu ci hôpital yi. barki sëñ Tuuba Mbakke sëñ kon nag Muntaxa sama baax. Cheikh Rafal ne woon dabe ndab. dabe ndab. Cheikh Ibrahima ko dégg na daa am ko mas a ñëw si moom na ko Fall man de awma doole. waaye bëgg na maa dab góor ñi. dëgg la. maam Cheikh ne ko doom maasee la suuf si mu maasee mu ne ko bindal ndab mu bind deel bind baa. Cheikh Ibrahima ne ko bindal ndab mu bind deel bind baa mu ne ko dabe ndab. dabe ndab. ku bëgg a dab góor ñi. jullit ñu jox leen ñu lekk ba suuf buntu boobu rek a fi def. ay ca ma nga noonu. moo tax Cheikh Ibrahima nag moom foofu lay yéegee. léegi bu ko defee ma joxewaat numéro bi 77. 813. 62 01. waaw 77 813 62 01 kon gaaw li leen. wax yow lu ci waay tàbbal léegi jëriñu Cheikh Rafal. moom kay bu soobee yàlla léegi mu àgg ci sëñ bi. waaw defal na ko ci ndax neewoon na. Cheikh Ibrahima neewoon na. li leen yàlla jox doom jox leen ko sëñ Bamba. dëgg la. ndax loo joxul sëñ Bamba dana xëy te bu xëyee ku ko jox du ko jël. maa la ko wax de. ñu amoon yéene fi la ñëw. ak ñi sori. waaw. ak ñi nga xam daa am lu leen tënk. waaw. bu leen neexee man na noo yanoon ñoom ndog yi. waaw waaw. ndax sëñ Moussa Mar neewoon nañu. murit dana nekk fa gën a sori ci àddina bi. xëyandoog murit yi. waaw. ndax murit fu aw ñaxam dem xolam a nga fa. ay ca. sax fu xolam ne dugg fa. kon jàpp leen ne yoon wi gën a gaaw dëgg-dëgg. mooy yoon wi maam Cheikh Ibrahima Fall woote. ay ca ma nga noonu. xaal na ko ñu mën cee jëfal sëriñ bi. ma nga noonu kon ñoo ngi woo murit yëpp bu ko defee ñu gaaw ci rek 77 813 62 01. ku tàbbiwul ku ñëwee fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw. foo sànni mbatt mu takk. waaw dëgg la de. wëllëree xarit yeeg soppe yi kenn gis. ndeysaan. ñu bëgg Cheikh Ibrahima di ko dund te am yéene ñaqal ko kenn gis. cay ndax xam nga li tax sëñ Cheikh. Cheikh Ibrahima doy waar. waaw. mooy loo mën a joxe. waaw. ëllëg mën nañ koo seet di xam fa muy dugg ak fa muy tàbbee ndax jàll na ba mu des Cheikh Ibrahima Fall. barki Cheikh Ibrahima loolu de dëgg la moom. kenn du ko audit. déedéet mukk. lu egg ci moom sëñ Tuubaa da ciy jot. seet. moo tax ku bëgg rawale ku bëgg li ngay joxe jàll jaare na ko ci Cheikh. ay ca rawukaay baa ngi. te xamal naa leen de.
Cheikh Ibra moom booy xàcc muy dóor. waaw maa la ko wax. waaw booy xàcc muy dóor. waaw. maa la wax loolu de. kon danañ xàcc rek. waaw moo tax. nañ xàcc ci 77 813 62 01. waaw. ay ca ma nga noonu Fall. alhamdulilah bég na lool mën naa daal sëñ Cheikh. waaw. mooy fii may waxee yow nii daal. ñu ngi ci bu baax a baax a baax a baax. ma nga noonu. waaw te fi mu toll nii bu ñu demee ba ñëw. gétt gaa ngi nii fi mu toll nii démb rëy. dafa newoon bari na de. waaw waaye lu bare tëdd na bii. ma la ko wax de. maa la wax loolu de. boobaag léegi nag gaa yaa ngi dolli rek. ñun nag wuyu ma. waaw. li fekk weer wi jeex danañ ko ànd ak yéen nii rek. ankay dañ koy ànd ba mu sotti. bu soobu Cheikh Ibra. maa ngi nii fii may waxee yow nii. waaw. sama der gi laa takki laay yeew nii. waaw der gi. ngir mën a tàbbi waaw. waaw góor a waay. waaw dama ko bëgg yow moom dëgg rek ngir mën a tàbbi. waaw góor. waaw nga xam ni boo yenoon ndab li rek mu mën a kii. ma ne nga xam ni boo yenoon ndab li rek moom mu mën a tubarkal la. kay bii lañ ko suñu sooy bi maa ko yóbbu. aw góor. suñu Cheikh tey xam nga kooku góor yàlla la. waaw góor yàlla la de. waaw wala lii wu mag ñu noonu. allahu akbar. waaw maa koy yenn ko ndamam. fasa lañ ci bu baax a baax a baax. te kat danaa la wax leen de. Baye Moussa Niang kollu nee na. waaw. damaa xëy ci Cheikh Ibra Fall mu ne ma Moussa. ma ne ko Fall mu ne ma big damaa tëdd ba guddi jëm maanaam yegg fa saa borom. nee na sa fekk fa saa borom dara doxul sama diggante ak moom. est-ce que. nee na ma ne gerte yam ci yéen ngeen ne xewaare li ma xool. laay nee na ma ne saa borom ñii lu siy def mu ne ma da ngaa xeeb yónni ki leen di yónni suñu bàmb ñuy dama koy def doo xeeb. ndeysaan. nee na ma ne ko xeeb ma ko waaye dama leen war naka pare yem ak ñoom sàkkal ma pexe. tubarkalla. Baye Moussa Niang kollu nee na ko rek la ma nee na Cheikh Ibra na ma. saa borom teg ma ci mbaq sànni ma foo xam ne jëfal yàlla dootu fu yóbbu góor. allahu akbar. suñu Cheikh fekk fa Cheikh Ibra ne kawe na. alhamdulilah. moo tax ko fa fekk si rek mu ànd yow xëccoog yow dem ca kaw. waaw ñaanal gaa yi itam tey nag dama la wax leen de. Cheikh Ibra kenn mënu koo royee ci lenn lu dul jëf. wallaay ndeysaan. gis nga koo dégg mu ne dama koy dund ak dama koo sopp. dama koy roy. fexe bay tàbbal dara ci moom. jeex na. gis nga boo ko dee def. barki Cheikh Ibra Fall fu mu dem yóbbaale la. jeex na ma nga noonu. ndax ku ñaan ñàkk maam Cheikh ne bu jëndee am. ay ca kon bu gaa yi tayal. 77 813 62 01 ay ca. kon nag moo ne fi ba noo ko fi ba. jërëjëf Fall. 77 813 62 01. jërëjëf Fall. waaw fàttali ko murid yi de. waaw incha allah. waaw fàttali ko murid yi de. jërëjëf Fall jërëjëf. ma nga noonu sëñ Mamour Ndaw ñu ànd ak moom wax dëgg yàlla diwaanu Touba kër Cheikh Ibra Fall ñu nekk ci ndog yo dégg nga ko sëñ Cheikh. ana Cheikh Ndiaye Darou Salam waaw sëñ Cheikh. xanaa di bég lool. waaw ci fi nga xamee ne fi la gaa yi ñëwee ci waxtaan wi. waaye ginnaaw loolu sëñ Mamour Ndaw moom mu nga xam ne daa nekk ci kër sëñ Touba ga. feggoog xalifa bi di sëriñam di Xadi Fall. waaw sëñ Mamour mii nag ma fàttali leen. surtout Baye Cheikh Ndaw la. kay te Baye Cheikh Ndaw ku ko xam ci kër Cheikh Ibra xam ni jàmbar la woon. kay waaw ñoom ñii taxawaay boobu la ñu am ci kër Cheikh Ibra. kay waaw mu nekk fa nag di taxawu liggéey bi. ci anam ya mu gën a rafetee. yaa ngi doon fàttaliwaat numéro bi waaye xam naa booy fàttaliwaat ko. waaw 77 813. waaw 62 01. bu ko defee numéro boobu nag numéro. sëñ Mamour Ndaw la képp ku ci def addiye na la wóor ne teg nga ko ci loxol sëñ Abdou Khadi. ayca ma nga sëñ Abdou Khadi nag mooy Cheikh Ibra. dëgg la Cheikh Ibra lu tegee ci loxoom rek. liggéeyal ko sëñ Tuubaa dong lañ ko mën a def mu ne su ko def leneen. wallaay waaye di ñëw ci sëñ Cheikh Sey mii ak sëñ Baye Modou ci seen jàngale yi nga xam ne ayca teg lañ ko ci kaw jàngalem sëriñ bi ci wane lan mooy dëgg yi teraanga yi weeru koor waaw sëñ Tuubaa nag maanaam weer yëpp la cay gën la ko yàlla jox la cay gën la ca gën wax nga dëgg nag la ko yàlla jox wax nga dëgg de boo ñëwee ba ci weeru koor it waaw kazalika la ca gën lañ ko jox la ca gën lañ ko jox barki sëñ Tuubaa Mbàkke te gis nga weer yi dul weeru koor sax waaw ya cay ay baaxantal te lislaam digal nu ko waaw sunna jàngale ko waaw di ko murit yi dundalee ñeneen ñi fekku leen ci barki déem boo njaay ci saxbaan gi ni su saxbaan nga ñaare foo gis ñu koy dundal waaw mën na la waat ni ñi njabootu sëñ Tuubaa lañ dëgg la leneen lu dul loolu it noonu la demee waaye weeru koor wii ni ko Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké di dundalee ci biir résidence Khadimou Rassoul waaw di ko ànd ak waa daara Hizbut Tarqiyyah waaw loolu loolu dong ku ko yàlla defal nga mën koo am yow ak sa njaboot ci àddina yàlla fay na la fay gum fayul kenn masarabu Saafi tabaarakallaa na muy demee ma wax la leen na Mbacké sëñ Cheikh Saliou waaw moom it roy na ko ci di waaw nee na ajjuma ju jot nañuy dundal ci biir xay gi waaw kër sëñ Saliou donc tarbiya waaw dongoy tarbiya yi wax na dëgg loolu la wax loolu daal léegi ne bu déwénee nag waaw may na leen nag jox na leen digalul ñu di ko def bis bu set xam ne benn fan ba fanweeri fan dañ koy sa uyu ma man mii fulku bii may taxawee fii ci HLM waaw ëpp na juróom benni at fii may waxee ak yow waaw sëñ Cheikh Saliou moo ciy joxe ndigal at mu jot ñu door koo tàmbali nga ni
moom laataa muy joxe ndigal ca dongay tarbiye. waaw nun ñii man mii ak Modou Fall Maraxit. waaw ak ku ñuy wax sëñ Xaadim Fay ñi ngi taxaw benn fulku fii. ci HLM. ci HLM. waaw leen góor xam ne ëpp na juróom benni at. sax duñ ko def mukk te lu dul sëñ Cheikh Saliou ci joxe ndigal. waaw. macha allah tey jii su ma jógee fii nii tembe. ci fulku ba laa jëm direct. waaw sëñ Baye Modou Diop yi day jàng fulku. maa xam nga waaw ko tuub naa ko dégg tuub naa ko bu toogee sax waruma wax lu jëm ci am njàng di ankay damaa sob rek déet ankay waaye daal fa tabaarakallaahu man daal maanaam pour wax leen ni yéen ñi waaw kenn ku ci nekk bu bàyyi ko fii ci fulku la jëm waaw jàngi ko mu ngoog waaw leen daal laa ciy xam mooy seen waxtaan yi ñu indi waaw te joyal ko jëmale ko ci koor waaw dana tax ku ko bëggoon waaw nga dolli ko waaw rek ndax sëñ Baye Modou dafa wax sànq lu am solo gis nga koor te ñu jàngale ko léegi ci xasida ak yaasal bu saraate gis nga koor waaw la ca suñ borom digal ab jaamam waaw mooy mu jëlee ca ak ragal yàlla ak ragal yàlla la'allakum tattaqun maanaam amul dara nag lu yàlla di defloo amul dara lu yàlla di defloo julli di nag te buy jeex du leen ca dugalal loo xam ne mooy seen mbégte ca la ñuy def amul waaye dëgg la waay boo demee ci tabaski waaw gis nga ko la muy métti ci maam Ibrahima ba mu nangoo mook doom ja waaw jëfe ndigalul suñ borom gis nga teraanga ñu ci yàlla fayee ñun jullit yi ci yàlla waaw jàpp gir yi rek giriyaas yi rek di wëlbati yëf yi ñor dëkk bi foo jaar muy saxaar nekk gi di la xeeñ loolu teraanga yi jullit yi la yow da xanaa boobu moom bokk na ci li la gënal moom suñ borom wa dee tabaski moom mooy sans fête nag korité dàq fopp korité kay dara yëmut ak moom nag sëñ Cheikh Ndiaye li am solo daal sëñ Cheikh waaw dama doon jàngat nag li sëñ Baye Modou bi daane leen léegi ndax daa am solo mooy gis nga nit ñi nañuy fàttaliku li leen suñ borom di defal te loolu dafa mat a bàyyi xel ñu bari feet yi dañ koy dem di jàll rek te amul benn feet boo xam ne bu lislaam daganal la ci ñun amul jëf ju ko jiitu dëgg la buy jeex rek feet gi di dugg si gis nga bi nga amee altine ak talaata ak àllarba waaw alxamis waaw semaine bi waaj a jeex suñ borom indil la yawmal jumaa waaw jox la may la ci julli gi ajjuma parce que lu ko jiitu woon yawmal aroba la tuddul woon sax ajjuma waaw yawmal aroba moo doonoon bisub ajjuma waaw waaye liñ ci suñ borom farataal ci ñun ñuy julli juma ñu def ko yawmal jumaa kon mboolem feet yi nañ ciy jàngat li koy jiitu parce que loolu sunu njariñ la te li sëñ Tuubaa wax ci xaside gi wax ni gan la goo xam ne mënee su koo bernde la lu may dundal guddi yi bëccëg yi ci topp yàlla ak jàmm yàlla ak sellal ko ku ci defut loola accessoire yi ngay gis yi ñuy jënd mooy vaisselle yeeg nangam yooyu baax na ci dog waaye ruu gi micro lu war a yóbbaale ruu gi dafa war a am lu mu yóbbaale mooy sell ak duy ba fees dell ci leere suñ borom yi te weeru koor wi mën na ko xanaa doy na sëkk ci teraanga li sëñ Tuubaa wax ne weer wi indil nañu loo xam ne weneen weer indiluñu ko doy na sëkk xanaa leelatu xadar wax dëgg boo xoolee buxtu nasara la mu def ca nguuram ga na mu toll ci yiw ak mbaax ak na nguuram ga réye ak nguurug Suleymaan ga na mu toll soo ko boolee laylatul xadr lay tollool daanaka te moo ko ëpp tuuti sax ndax laylatul xadr boo ko xoolee ci junniy guddi yi day nekk 83 mois 83 ans yu teg 4 mois genn wàllu nguuru Suleymaan ak genn wàllu nguuru Nasara boo ko boolee day nekk junniy weer ak lañ ca def ci yiw ak ngëneel ak na mu tedde ca seen baax ya boo boolee guddi gi dundal ko na nga ko war a dundale moo ko gën rek leneen dolli ko ci muy alxuraan mi nga xam ne moom lañ suñ borom wàcceel nga xam ne mooy defar suñu dund addina ak alaaxira la sëñ Tuubaa waxoon rek kitaabun bii narju minallaahi rahmatan loola di suñu yërmande ñun di defar suñu mbir tey ak ëllëg suñu borom wàcceel ñu ko ci weer wu tedd wi kon weer wi war nañ ko mën a dundalee ni ko sëñ Tuubaa waxee te wax dëgg yàlla dëgg la yombut nag sànq yaa ngi koy wax maanaam faratay weeru koor lan ak lan la yéene ak bàyyi lépp lu yàqu koor ak bàyyi lépp lu yàqu koor loolu nag ci lañ war a insister waat waaw kay jar na ko de parce que ren jii liy yàqu koor dafa naka jekk amoon na waaye ren dafa bari waaw sànq sax sëñ koor gi fi mu ñu fekk li ko mën a yàq ren dafa bari moo tax loolu lañ ci insister lu bari bari da nga koo junj ba pare sax yow tojoo yax bi waaye dama bëgg nga faram-fàcce ko waaw loolu ngay wax noonu lu am solo la déedéet ndax xam nga bari na jotaay yoo xam ni sëñ Tuubaa sax da ko teralu mooy jotaay way texee di dëgg la sëriñ bi bëggul ndaw ñi di ci dem bëggul it ngay toog
di woor ba noppi di wax loo xam ne wóoru la ndax bari na ñoo xam ni dañuy jël loo xam ne wóoru leen ñu koy jël di ko wax ak di tooñ di xam nga Sénégal waaw yaa ne ma mani la moo leen sonal yaa ne ma ne la te bu atmosphère bi demee nii léeg-léeg jaxasoo gars yi kenn ku ci ne da ngay xool ki nga gën a en nga jéem ko ci surxal yow mi koy wax sax di nga xam ne kii doonu ci dara waaye comme da nga ko en waaw da nga ko ciy jéem a surxal dëgg la léegi duñ tudd kenn boo xoolee ci lii xew ci TikTok yeeg nangam dañuy jikki-jikki ne waaj njool ju xees ji xaw a kii ñu daal di fakk kooka ka ñëpp xalaat rek taf naa boo demee de moom kay boo muy tuut ñi naa man de xawoon naa ko xelmate sama xel ñaawoon na ci moom yooyu yëpp buñ ko toppee boo ñu moytul suñu koor ren gi dañ ko yàq nañ concentré wu ci suñu koor gi ci suñu diggante suñu borom kay xam ne bu koor gi jàllee mënootuñ koo dabuwaat lu may dafa del si déwén te déwén kenn xamut ba xam dal la fekkam dé ginnaaw xamoon dal la kon nag nañu concentré wu ci suñu diggante suñu borom mooy jàngat ko te kenn ku ci nekk nga fexe cee defar sa jikko defaroo ci kenn ku ne na nga góorgóorlu ba defar sa jikko ci li nga xam ne mooy weeru tedd wi di weeru koor gi ndax jikko dafa am solo daa am solo bu ñuy wax ak ragal yàlla mu ne su ko xamee ci nit ki lu may ay jikkoom dëgg la ragal yàlla comme ne ci yow say jikko dong ko mën a misaal waaye du sol mbubb mu weex du sol lu am sikkim bu weex déedéet ku ragal yàlla say jikko mooy mandargaal ni diw mii kat ay jikkoom jikko yi nit ku ragal yàlla la kon nag nañ ci góorgóorlu defaraale jikko yi defaraale jikko yi bokk na ci mooy fab li gën a rafet ñu di ko wax Sénégal nag boo fi nekkee ci jamono bii da ngay defee ne lu baax sax amu fi dëgg la da ngay defee ne koy def lu baax sax amu fi dëgg la te barki démb ni sëñ Muntaxa def Touba ci journée xaside yii dëgg yàlla ànd ko njabootu sëñ Touba gi dëgg yàlla nga xam ne daanaka ak màggal lañ fa def rek Sëñ Abdou Karim ñëpp gis nañ ndab yi mu def waaw maa la ko wax de maa la ko wax de sama mel ni sëñ Touba da ko digal ni ko lii ak màggal la na nga ca góorgóor dëgg la de kon defkat yi lu baax yi ak ñi nga xam ne lu baax a leen ñor ñi ngi def lu baax waaw maa la ko wax na nit ñi concentré wu ci loolu te fexe koo wax waay si sëñ Touba dafa waxoon ne fu lu ñaaw am waaw nañ ko lijjantee fa mu xewe te jàll te jàll jërut lësee jarta toog di tawee ka yóbbu fu ne wallaay la muy jur mooy bu yàggee kenn dootu am repère dëgg la loolu rek lay jur moo tax sëñ Touba doon ko bañ barki sëñ Touba yaa ngi dégg wax ji fu ne ma ngi fay jëm te yàlla mi ñu tiim xam na ni mënees na ko defe noo xam ni du demee nii mu demee déedéet ndax bu yàggee repère moo dul am te buñ demee ba amatuñu repère alkande am dëgg la parce que nit ñi faw ñoom fu ñu sukkandiku ak ñu ñuy xool dëgg la kenn ku ci nekk itam bul jàpp ne fa nga dégg ñu ne nanga ma fa am loolu rekk fa am waaw foo dégg ba ca màkkatul mu karama am na lu fa am loo xam ne borom màkk bugg ca dara neexu ko neexul borom kon nag su ko defee loolu fawuñ ci bàyyi xel te xool ubbi suñu bët yi ci lu rafet te gëmm ko ci li ñaaw te di ko fexee xamlante ci suñ biir te di ko waxante kenn ku nekk nga xamal lu baax fexewut tiyaaba ji doy kenn ku nekk ka nga xamal lu baax nga di ko wax waaw kay rek ngir wut ci tiyaaba waaw kay ngir tamit jàmmoo ak moom ndax réew mi jàmm rek a fexe waaw jàmm rek su ko defee nag nit ñi xam ne koor moom bokk na ci li koy yàq mooy wax loolu wóorul dëgg la ak yaane maag ma ne la ak dégg nga li nit ñi wax ak vidéo yu ñuy dagg di ko dugal ci TikTok bii ñaaw na de ku ko moytul ren ku ko moytul maanaam da ngay mar dong ak xiif waaye bu mutul doo woo yàlla nañ ci yàlla musal kon nag yàlla nañ ci yàlla musal te ñu damm suñuy bët ak suñuy dégg ci loo xam ne nii wóor nañu ni mbóosóor képp la yàlla amu ci dara lu may ku ca nekk mu sànj la te sànjom yàlla ku ne war na koo daw kon nañ tënkuwaat ci njàngaleem sëñ Touba macha allah nii ko sëñ Cheikh say Assirou defee ak sëñ Baye Modou Diop indi nañ fi ay dars yu am solo yàlla nañ ko dégg te mën ko jëfee amiin barki sëñ kon sëñ Cheikh kàddu gaa ngoog tubarkalla jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam wax dëgg yàlla macha allah xool sedd na lool sëñ Cheikh waaw dégg nga li sëñ Baye Modou wax waaye lii sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam daanelee doon lu am solo sëñ Cheikh Ndiaye dafa lu am solo waaw te li muy wax nii mbaa xam nga ni dénkaanim sëñ Touba la bu wér waaw ndax weer wi bu teroo war ngaa gàttal saw dox gàttal sa làmmiñ gàttal saw gis ak saw déggin nga xam ni da ngay sàkku tuyaaba sàkku lu baax nit nag mënoo di sàkku lu baax ba noppi di xool yu bon wala di xooli fu bon wala di déglu ñoo xam ne la ñuy wax wóoru leen wala di dugal ci sa làmmiñ loo maam wax ci sa làmmiñ loo xam ni leer na la ni yow mi koy wax wóoru la te yooyu yëpp mën naa yàq sa koor loolu bari na waaw kon war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax waaw sëñ Cheikh moom de xanaa di santaat baax sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam ci leeral yu am solo yoo nga xam def na ko ci yi ñu war a wattandiku ci koor gi man damay faral di wax ni sax lido sax dañ ko war a wattandiku ci koor gi lido waaw xeet yooyu yëpp wax nga dëgg ndax yooyu yëpp mooy indi jataayu jëw yi ak carte mariage yi ñuy def ak yooyu pes ak yu gaa yi tuddee pes ak yooyu xeet yooyu pes mooy lan moom ñooñu zaaru kii la yi xale yi di yor di jàkkoor télé bi di ko def yooyu de moom xam naa ni moom PSP waaw man naa lañ PS waaw wax nga dëgg de yooyu yëpp baaxul yooyu yëpp dañ ko war a wattandiku dëgg la de
te koor kenn du ko takk rek ci ñàkk lekk bàyyi lekk ak naan kese. dëgg la déedéet kenn du ko takk ci noonu. koor ñi ngi koy takk ci sàmm say cër. sàmm ko waaw ragal yàlla ba doo ci def lu xaraam ci weeru koor. dëgg la ndax Sëñ Tuubaa dafa ne summa siyaamu fantabix lam yan xasir fi adamil akali faqat laa taxtarir. moo ko wax de waxama nee na koor moom ci masaalik nee na koor kenn du ko takk rek ci bàyyi lekk ak naan kese. dëgg la ñàkk lekk ak naan. daa ne fa rubba saa'imin mahal jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. ndeysaan nee na baraana aji woor ànd ak mbooloo ma di woor amul ca kii woor googu lu dul ab xiif kese. gis nga ko waaw nit dina ànd ak mbooloo di woor te fekk na ab xiif rek la am ci koor ga. dëgg la parce que bët yi dafa war a woor saw làmmiñ dafa war a woor ni nga xam ne noonu ngay wóoralee cër yi. la ilaha illallah doo xool loo wax lépp luy tey am xel ci yàq am xel wala muy yàq xol doo ko xool ci say bët doo ko tudd ci saw làmmiñ fi ne nii ku toog yor téléphone am bu ñu la aayee wax ji bon ni la dafa bokk ci sunna nga wattu wax ji bon ci saw làmmiñ waaw boo ko message ñu wecc na wax dëgg la de waaw ndax yéene wax ko nga amoon waaw dëgg la dëgg ndax bi nga bindee rek yéene ji nga amoon mooy boo jàkkaaroog moom danga koy wax ko waaw dëgg la xam nga saaga fi ne nii boo ko waxul ci sa làmmiñ bind ko amoon nga yéene saaga ko di maa la wax loolu kon yéene jooju lañ lay fay te nag yéene moo ëpp pay jëf waaw looloo tax nag waaw moo tax Sëñ Tuubaa ni baraana nit ki ànd ak nit ñi di woor waaw te amul ci koor gu lu dul ab xiif yàlla nañ ci yàlla musul daal di wax ni fa sawma an yasuuma kullu udwi an akli an kulli ma yëf di fatan li sax wi nee na woor rek moo leen koy jàngal di leen ko définiral man sëriñ bi waaw mooy bépp cër day woor bépp cër mooy nit ki dafa war a wooral cëram yëpp nan lay wooralee cëram yëpp mooy lépp luy waral ak juum mu wattu cër yi di ko def lépp loo xam ne bu ko defee cër ya jublu ca loola ci ñàkk ci caaxaan mu takk ay cëram ba cër yi bu mu jëm ca loola laa ilaaha illallaah ñu ni ko lu mel leen mu ni amsik anin nadari lil xaraami wal mashyi wa samhi mahal kalaami mu ni na nga téye say bët bul xool lu araam bul dox tamit jëm ci lu araam ci say tànk bul déglu lu araam bul wax lu araam laa ilaaha illallaah fi ne nii kiy jëw ak kiy déglu jëw ñoo bokk àtte bi kiy jëw ki koy déglu ak ki koy déglu yëpp ñoo bokk àtte bi wax na dëgg la nangu naa moo tax boo fekkee ñiy wax ci doomu aadama la waroon ci yow mooy nga effacé wu mooy nga dem bul toog rek taan sama yoon newu ci damay maandu waaw ndax ginnaaw yaa ngi koy dégg rek te mënoon leen a tere ni leen li ngeen di def jëwal te waxoo ko rek yéen a am men atte dëgg la ndax jëw moom bu fekkee li ngay wax ci nit ki wéru la maanaam wóoru la xamoo ci dara te it amul mën naam sax amul loolu aw duur la da nga koo sosol te looloo gën a bon mooy sosol nit ki jëw mooy ngay wax ci nit dara te xam nga li ngay wax loolu lu am la nga wax ko ci ginnaaw lu wér la am na waaw waaye nga wax ko te teewul te fekkiwu ko loolu mooy jëw waaw Sëñ Tuubaa daal ci teg ni ngeen bokk na ca yooyu ma leen di tere wa kullu fikratin radiyatin kama am shakta an akli wa surbin olima ndeysaan Sëñ Tuubaa neen bépp xalaat bu suufee waaw da ngeen ko bàyyi comme ni ngeen bàyyee lekk ak naan ci bëccëg weeru koor ci yàlla bépp xalaat bu suufee rek waaw da ngeen ko bàyyi wala tuksiri suhuura wal futuur mumtali al batni fatorimul ujur loolu xanaa si Cheikh Diarra si gën a xool ma si Cheikh Mbaat loolu daa lii Sëñ Tuubaa nee na bu leen bëril lu ngeen di xëdd lu ngeen di xëdd bu leen mel ni ko am combat laa ilaaha illallaah teg sa pain wala teg mburu teg fonde teg laax ñaari banaana ak meew tuuti laa def moom nga def benn keek bu ndaw keek su ndaw ak ñaari banaana ak benn orange clémentine moom nga ne xëddee ak meew képp kon de amata ne man mi ci jaarul man de dama fàtte ba jënd ma sax tàndarma ndax tàndarma lay xëddee démb café rek laa naan ndax man café guddi moom dina xoos biir man nag ndox laay naan man ndax bu ma xëddee damay sonn da ngay sonn waaw yàlla xam na ko bu may xëdd di sonn Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen xëdd mbaa ngeen di dog waaw bu leen jàpp ne da ngeen am combat jël leen lu yam bu leen feesal seeni biir ndax feesal seen biir da leen xañ aw yool ndax dootoo jaamu yàlla nit bu suuree rek day tàyyal loolu moom dëgg la moom kon da lay mën a xañ ab yool Sëñ Tuubaa tekki ni wa kullama
wa kullu man am la batnuhu taxam wa aksara surba alayhi wal manam fa innahu mahal bahimati stawa isfaatuhu xayrun kasirun fattawa. ndeysaan. Sëñ Tuubaa nee na am na ci ñoo xam ne képp koo xam da ngaa jël sa biir bi feesal ko ci ak lekk ak naan waaw ak nelaw waaw nee na yàgg bàyyi may yéen a yam lekk ba suur naan ba man dim tëddi nelaw jaamu yàlla dafa dara nee na kooku xàmmeewu ma ko bàyyi ma ndax bàyyi may noonu la ñu def de bari nañ lekk ba suur naan ba man dem tëddi nelaw man ko bàyyi may de kon bari nañ te Sëñ Tuubaa nee na isfaatuhu xayrun kasirun fattawa nee na kooku def loolu yiw bu bëri raw na ko te al ko na sax wax na dëgg de ndax dëgg yàlla lekk ba suur naan ba man di tanaan subaateeg jàmm incha allah bu ngeen di xëdd ngeen yeema waaw am na koo xam ne bu xëddee lay nelaw xam nga kañ lay yeewu tàkkusaan waaye kooku kooram neex na de kooku dina am yool kooku am yool dina wàññi ko di sëñ bi kooram jaaxal na ma nag xëdd dem tëddi nelaw ba tàkkusaan ah waaye loolu baaxul nag di nga am koor de waaye seen yool wàññi ko loolu bëree bëri moom waaye boobu koor daa yomb nag nga foo koy jëlee foo koy jëlee ñu ci bari ci nit ñi nag noonu la ñuy def waaye nit ñi nag sëñ bi tout tànk yi xam dañuy guddi gi dañuy football petit camp ba heure xëdd jot ñu dem xëddi laal wër yeewaa koñ bi xam nga man sama koñ def seen liggéey waaw seen liggéey waaw moo nga def seen liggéey yeewaa koñ bi moo am ne fa yuuxu ba ñëpp jóg ñu xëdd bu nu paree dem nelawi nag tàkk bu timis waat jot ñu yeewu waaye ñooñ nag sëñ bi préparé ndogu xëy na yee bi yeeta xëdd rek tuyaaba joo ci moom sëñ Tuubaa nee na mu leeral nag ñenn ñi ak ni ñuy xëddeeg ni ñuy dogee wa ba'duhum yàkkulu aklal baqari waaw waxta futurihi wa waxta shahari xataa yakuna batnuhu saqila jiddan fa saara qalbuhu masxula an zikri rabbihi wa yudaa siyam wa huwa laa yaxwi fatilan fil xiyaam Sëñ Tuubaa nee na ñenn ci ñoom ci xëddkat yeeg ndogukat yi dañuy lekk comme nag ni muy lekkee loolu dëpp naa def moom duñ teg duñ teey dañuy jàll rek ci yàlla lekk gi bu ñuy dog wala bu ñuy xëdd daal dañuy mel ni nag wuy lekk rek ndeysaan nee na ba mujj seen biir day fees lool mujj yàlla nag diis gan seen yaram diis gan seen xol dara du ci lekk lu dul dem tëddi nelaw duñ tudd yàlla seen xel du dem ci yàlla te nee na kat boo leen laajee ñu ne dañoo woor Sëñ Tuubaa nee na dañuy wooyee seen bopp aji woor te fekk na sax daanaka dañuy ci ab xiif rek lañ ci am daal loolu daa métti nag waaw waaw jox ko ma wax waaw maanaam fi ne li sëñ bi tere noonu waaw daa amul sax njëriñ amul njëriñ fi ne gis nga ñuy xadd loolu ne danañ ko xam xaddkat yi dëgg nga xam ne ñoom dañuy xëdd ba yëg ni xëdd nañ waaw fu ñu yewoo day mel ni mosu ñoo jaar ci xëdd lay ñooy gën a sonn maanaam fi ne suba la kenn mënta lekkaaleel bu dee bëgg ngaa dégg-dégg waaw moo tax loolu sëñ bi tere waaw maanaam njariñ sax da cee niwut ndax gis nga bi nga xëddee ba yëg ni nii moo baax ci yow waaw maanaam gis nga li ngay wax ba 9h jot day mel ni mosoo xëdd dëgg la de kon lekk gu bari gi amul njëriñ xëdd day mbirum barkeeloo waaw sunna la soo ko defee na mu gën a ba dëgërlu rek ba yëg ni dëgër nga waaw la ca des yàlla moo koy barkeel kàttan nga lay yeggalee loola yàllaa koy barkeel ca barkeb la nga jot a mos waaw ca la suñ borom di barkeelee loo mën a dëgërloo ba keroo dog di jot dëgg la koor loolu mooy secret koor mooy li nga ciy mos noonu ku néew di ko xeeb waaw ci la suñ borom di barkeelal nga mën a dem ak moom bis bépp te doo yëg coono dëgg la waaye du jëmmi lekk gi ba doo mën a noyyi am na yoo xam ne dañuy xëdd ba boo leen wooyee duñ mën a geesu te 9h ñu xiif bay miir naa def de kon loolu sëriñ bi jàngale loolu dafa am solo lu am solo la lu am solo la moo tax jërëjëf sëñ Cheikh moo tax xëdd ak dog waaw nit ki ginnaaw da ngay dog te da ngay reer del bàyyi xel sa wér-gi-yaram tamit dëgg la ndax li yëpp ci guddi nga koy lekk nga koy def te lekk guddi dafa am lu ñu ci wax maanaam guddi moom daa wuteeg bëccëg dëgg la ndax bëccëg sax mën nga lekk pare nag dafa nekkat yeneen activité waaw mais guddi lu ci ëpp boo lekkee da ngay tëdd waaw dëgg la de lu ci ëpp boo lekkee da ngay tëdd macha allah moo tax même bu dul sax wàññi gi nga xool sa wàllu santé waaw ba noppi nag di def comme sëñ Cheikh Ndiaye mi di jël fir yu lu bëree bëri waaw di retenir daa baax xam nga guddi gi boo kii ba faaw ngay def yooyu waaw booy laal fur ngir wàññi diw gi xeet yi ñëwoon ni yëpp nga mën a dégager yéen yi dëgg la yooyu daa am solo tubarkal la ngir mën a sàmm sa wér-gu-yaram beneen bi ci topp mooy weeru koor ak sëriñ bi gis nga sëriñ bi waaw yim bind yëpp jàngale ko ci sariya ak ci sunna ngir ñu teg ci suñ tànk fekk na moom moo ñu ci jiitu waaw Sëñ Tuubaa bu masaan di woor maanaam képp ku ko xamoon démb ña nekkoon ak moom waaw bu weeru koor jotee
danaan la da leen woo bañ ñëw mu leen koor gi kat teru na. waaw. ku ci mën a boole di ma liggéeyal ba noppi di woor. na nga boole ñaar yëpp. ndax loolu kat nóorin ala nóorin la. waaw. koo xam ne nag ñaar yëpp dafa diis ci yow na nga bàyyi liggéeyal gi nga may liggéeyal te woor weer wi. xam nga ni kooku kon wàccoon ak ñun. mooy képp koo xam ni mënoo boole ñaar yi. soo gisee ni boo wooree di ma liggéeyal doo ko attan teggil naa la liggéey bi te nga woor weeru suñu borom bi loolu laa leen njëkk a digal nga xam ni yow mag mi nga xam ne mënta boole liggéeyal ci tool yi. ak di liggéeyal sëriñ bi. ak di woor Sëñ Tuubaa dina teggil naa la liggéey bi. macha allah te nga woor weer wi. loolu neex na. am mag mu ni ko Mbàkke de man de bëgg naa ko waaye su ma wooree ba ngoon jot duma am ndogu moo tax. Sëñ Tuubaa laat koy ni ko cam ginnaaw sa moromam jaam ngay liggéeyal rek. ba ngoon jot mu yëkkati dara jox la. waaw rawatina ak sa borom. waaw dëgg yàlla dëgg yàlla. ni ko cam. rawatina ak sa borom. cam. nga xam ne kenn musta gis ku woor ba ngoon jot te amulum ndogoo. fii jamono tool. man di tegu ma ci sama bët moom. dëgg la de. woor ba ngoon jot daal di fante ni awma lu ma ndogoo. amul moo. faaw suñ borom boole la ko la jox ndogoo. la ilaha illallah. xamul tax loolu du mën a am. waaw bàyyi faal yi. waaw. mbedd mi sa samp sa cënal café sëñ bi teg say mburu waaw. di kar oto yi. dëgg la de. loolu tax loolu mënul am. faaw bu la fekkee ci mbedd mi di nga ndogu bu la fekkee sa biir kër di nga ndogu. dëgg la. loolu suñ borom dogal. dëgg la. te sëriñ bi dama laa wax ne la bu weeru mosaana jot da daan waajal boppam. ci ay xasida di waajal boppam ci lépp nag. daan bind ay xasaayid yoo xam ne da koy def uniquement ngir weeru koor. dëgg la. ba noppi di ci bàkk weer waaye di waxaale may yi ko suñu borom defal ci jëmmi weer wi. ba noppi di ko ci sant nag di ko ci jaamu xeetu jaamu goo xam ni musuñu ko woon a miin ni sëñ bi doon jaamu day mel daf koy yokk. waaw ndax Sëñ Tuubaa nag moom dara musta changé ci jaamu yàlla. déedéet jaamu yàlla moom musu koo changé. moom musul ndog naan damay defal sama toggin ci jaamu. ndax noo ko mos a fekkee da nga xam ne Sëñ Tuubaa moom jaamu yàlla mos a bëgg ndax am na xasida gu mu tëggee sahru Ramadan. waaw. da caa wax ni sukkurul ilaahi bil fuaadi wal jasad. yuslihu ma min umri sax si fasudd. nee na sant yàlla ci sama xol. maanaam sant yàlla ci sama xol ak sama yaram. nee na mooy defar lépp lu yàqu ci jëmm. waaw sant naa yàlla ci sama xol ak ci sama jëm yàlla mi nga xam ni mooy defar jëmm ju yàqu dundu nit ku yàqu. yàlla moo ko yéwénal te loolu li la koy mooy sant yàlla nee na. waaw sant yàlla rek. hibaatu zil arsi azimil akrami munqaadatun li mubtaxi takarrum. waaw. may yàlla yi ñooy wommatu di ñëw ci moom yemul ci moom mais ki ko sàkku ci Sëñ Tuubaa sax ay may loolu day wommatu ñëw ci yow. waaye xool loolu ni mu neexee si. teraa ngay suñu borom yi. waaw. rabiha man yattul kitaaba daa qiyaam. bihi wa yuxyi ramadaana bi siyaam. macha allah. nee na kiy jàng alxuraan ci bëccëgu weeru koor. di fanaanee naafila di dundal guddi yi ci weeru koor. nee na kooku tonawu na moom am na bénéfice. wax na dëgg de. rabiha tonawu na ñu ne ko kan mu ne man ka nga xam ne yattulu dana jàng alkitaaba téere bi di alxuraan daa qiyaamin muy borom taxaw di fanaanee naafila. bihi ci alxuraan. wa yuxyi tamit dundal ramadaan bi siyaamin ci woor. Sëñ Tuubaa ni riddal ilaahi an zawit tilaawa lahum yaquudul ajra wal xalaawa. ngërëmal yàlla ci kiy jàng alxuraan da koy am moom. waaw te loolu dafay wommat ngërëm loolu moo lay wommatal jàng gi ngay jàng alxuraan mooy wommatal yool. ak neexitu jàng alxuraan ak payoor goo xam ne du jeex. ndeysaan ni man qara alquraana bi taaddubi. waaw asamahu munzilahu min wadabi. ndeysaan nee na képp ku jàng alxuraan boole ko kii teggin ci njàngin wa. yàlla mi wàcc alxuraan moo lay musal ci lépp lu ñaaw. waaw maa la ko wax. Sëñ Tuubaa ni diyaafatul qaari i fi daarayni tunjihi fiihima min al aarayni. ndeysaan nee na nganelek aji jàng alxuraan ci àdduna ak alxuraan lañ koy ganelee. ñu ne ko loolal la mooy yàlla da koy musal ci gàccee àdduna ak alaaxira. ndeysaan tunjihi fiihima min al aarayni. kiy jàng alxuraan li ko suñ borom di ganelee. waaw mooy yàlla da koy muccal ci gàccee àdduna ak gàccee alaaxira. macha allah. daal di daanelee amaanu man yattul kitaaba lil jinaan yaquuduhu wa huwa tayyibul janaan nafxal kitaaba laa yufaariqul jasad wal qalba wa huwa muslihun lima fasud. macha allah. kóolu teg kiy jàng téereb yàlla bii yàlla da koy womat jëmee ko àjjana ba noppi yàlla day teeyal ab xolam. tubarkalla.
njariñal téere bii lu tàqalikoo sama yaram maanaam yàlla nafxul kitaab yi laa yufaariqu te sama yaram ak sama xol yépp lu ñu defar la macha allah ndax alquranul karim sëñ Tuubaa nee na yàlla nañu ko yàlla fayal amiin yàlla nañu yàlla fayal sëriñ xam naa sax foofu laa bëgg ñu yëkkatee fa jotaay bi ndax comme da ngeen dem ci fulku yi te waxtu wi daanaka journalistes yi ñoom it ñi ngi waaj kayit yi ñi ngi tàmbalee ñëw mi ngi taxaw waaw kayit yi ñi ngi taxaw te gars yi war nañoo waajal journal bi maa ngi sëñ Cheikh looy tàggoo ñëpp waaw di baalu ñëpp àq di leen jox ñëpp dig daje maanaam altine ak jàmm incha allah di gërëm sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam Baye Mor Diop ak auditeurs ak auditrices yi di wax ni yàlla nañu yàlla defal kooruk jàmm amiin yàlla nañu yàlla may ñu wor ko amiin fekke ko ci jàmm amiin te ànd ko julliti yàlla yëpp te yàlla nangul ñu suñu koor amiin ci barke sax Ramadan al mubarak macha allah sëñ Cheikh waaw sëñ Cheikh Seye xanaa di bég nag lool ci sëñ Cheikh mii waaw ci njàngale yi mu indi ci sëriñ bi ndax yii rek moo mën a gunge nit ki ci koor ngir mu mën a fagaru donte ne koor moom jàpp naa ne ku mu fekkat li fi rek xam nga li muy bañ dëgg la waaye fàttali gi rawatina ci kàllaam ak sëriñ Touba loolu day tax murit yi ak jullit yi gën a fagaru bu ko defee ñi ngi sant ñëpp di ñaanal jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay suñ borom dolli ko tawfeex bu baax amiin te yokk man-manam di ñaanal mbooleem nag koo xam ne da ngaa bokk ci rajo bi ak télé bi ak képp koo xam ne daal yaa ngi ci biir liggéey bi di ñaan suñ borom defal la tawfeex te yàlla def xéwal yu yaatu yu ñu àndee koor gi ba mu jeex amiin nu weesu ko it ba déwénati incha allah di sant auditeurs yi auditrices yi di bég ci ñoom di wax ba altine ak jàmm incha allah ayca ma nga noonu jërëjëf ñu sant leen bu baax Serigne Cheikh Ndiaye Daaru Salaam waaye sant Serigne Cheikh Seyid Assirou di ñaanal bu baax Serigne Baye Modou Diop mi nga xam ne moom it wax dëgg yàlla fekk si woon nañu ci liggéey bi tey ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm di am mbégte lool nag ci Serigne Mamour Ndaw Baye Fall mi nga xam ne moom it dugg na ndeysaan mi ngi may message aat léegi ni ma wax ni wax dëgg yàlla Serigne bi mi ngi koy jotaliwaat sunu cant kon ñoom ñu nit ñoo ngi koy sant bu baax a baax di jox ñëpp dig daje suba ak jàmm rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf